léegi kon na Sénégalais xam yépp ne dossier François Mancabou ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci dossier bi dañ leen a jébbaloon convocation maanaam juge décerné woon na leen convocation mais jotuñu ci kan moo am doole Sénégal gi ñu juge décerné convocation nga téye ko bañ koo jox ñi nga xam ne ñoom ñoo ko moom kooku vraiment am na doole ci réew mi. voilà kooku am na doole ci réew mi moo tax bu Ousmane Sonko ne bu ngeen xamoon li ñuy daj kon li ñuy daj bëri na loolu nag lan moo ko mën a feeñal mooy taxawaayu Sénégal yi Sénégal yi yëpp laa vérité xam ne ñii ñu ngi fi maanaam boo leen tiiñalee rek dañuy bàyyi boo leen feeñalee rek feeñal leen ci seen def ñu bàyyi. parce que xam nga patriote yi. xam nañ politique xamuñu politique. parce que état ce régime bu jëlee état bëgg a entamer benn dossier surtout affaire justice. patriote yi ñoo war na créer benn mouvement partout Sénégal de 1 million de démonstrations derrière cet acte. mais dëpp ba jëlee parti ba léegi y a pas eu de état bi bëgg na rendre justice mais l'état il hésite. Parce qu'il ne voit pas la population derrière, dans cette dynamique-là. Vous voyez ce que je veux dire? Je veux dire. État bi gisul loolu. yaa ngi dégg la. tey patriote yi mu ñu politique. le pouvoir rek ku nekk dem sa après comme que c'est des patriotes don de soi lan ku nekk dellu fa nga delloon. mais dañoo war a accompagner état bi ci dynamique bi mu jël nii. rendre justice bi mu bëgg. di coordination yu jóg. ñu invité Sénégal def une démonstration boo xam musul am ci réew mi. de toute façon yéen ne état bi on est derrière ci yow ci justice bi nga bëgg a jël nii. mais loolu koo ciy waxal. yéen en tout cas yéen a ngi war a def rassemblement le vendredi 13 juillet su ma juumul. waaw. rassemblement ñu ciy waxtaan pour xam. waaw. eggale maa lay dégg. pour xool comment faire pour avoir les autorisations yooyu ñu ngi ci ñoom ji mbay ñu ngi ci. mooy bon loolu xanaa boo ko defee dinay buntu loolu la quoi. non parce que sa wax ji c'est ça sa wax ji leeral na lu bëri xam nga dossier yi président mos na toog daal ne affaire yi dafa yéex affaire yu bëri dafa yéexaay bi nag boo xoolee lii Ousmane Seck miy wax mais dangay comprendre lu bëri am na ñoo xam ne mais ñu ngi fi ci instance décisoire yi mën a jël ay décision di peser de tout leur poids pour justice bañ a am ñooñu nag bu ngeen pataaral da ngeen leen koy yombalal. man li tax ma jël sama live invité détenu yi c'est parce que bi ma gisee kii génn moom sax nee na ma moom si boppam Ousmane nee na ma amoon na ko nga ne convoqué woon nañ ko barki démb ci dimanche bi mais dama bëgg dama koo wax mu wax ko en direct sénégalais xam ne convoqué nañ ko ñu xam ne kon sorteem bi am na njariñ encore que François Mancabou dégg naa jabar ji ñu ngi koy waaj a génne ndax amuñu lu mu fay location xam nga loolu ñaaw na te jëkkëram moo ko yoroon. moo tax li may def nii defaluma ko sama bopp de je le fais pour sa famille je le fais pour les 80 parce que yàlla man dimbale na ma ba sama benn mbokk du rakk du mag du ndijaay du kenn reyuñu ko mais képp ku ñu rey ca Macky Sall def ko dafa mel ni man lañu reyal dafa mel ni dama bokk ak ñoom parce que ñoo bokkoon luñ doon xeex tey bu ñu toogee au pouvoir tey di ko mën a nettali c'est grâce à eux qui ont donné leur vie kon lii lañ leen mën a jariñ di wax sénégalais di dégg léegi. Ousmane Sonko mun na jàpp Barthélémy Dias tàggat ko jàngal ko Bart mooy koo xam ne day wax ba pare du leen jàngal xam-xam doo leen dégg mu wax xam-xam man daanaan la man duma ragal waxoom yëpp loolu la man duma ragal man daanaan la wala dëggal tubaab ay yooyu xoolal mais day wax ba pare munu leen wax xam-xam ci wàllum économie ci wàllum santé ci wàllum politique ci wàllum géopolitique géostratégie ci wàllum commerce international munu leen jox benn xam-xam waxu booy taawoon man booy Dakar laa bu ñuy màgg fii Dakar ñun bu ñuy politique boo leen xoolee Sénégal lan la soxla ci Bart lan la leen mën a jàngal koo xam ne même lu mu jàng ca école du parti socialiste sax maîtriser wu loolu tax mu dem bootu ci ginnaaw Khalifa Sall koo xam ne leadership am sax dafa des c'est-à-dire que Khalifa Sall goo xam ne moom mooy leader mooy baayam ca l'école du parti socialiste amut leadership amut force boobu amul kattan boobu ngeen jégal ma damay moytu xool ci nu mu tuddati commentaire yi soof yi te dama bëgg a concentré wu def live léegi bàyyil ma jël sama veeru Njaga Mbay sol ko doo leen fi bind duma ko gis nga veer yi mooy gis lépp doo gis dara noonu la tudd gis lépp doo gis dara ku fi bind gisuma dara tapote leen donc Khalifa Sall boo xam ne moom mooy baayam ci politique
ci ginnaawam la yàgg boot Khalifa Sall sax leadership amu ko en dehors de la mairie de Grand Yoff ak le fait que mu doon maire de Dakar boo xam ne de façon floue la doon gérer mairie boobu ville de Dakar d'ailleurs moo tax Macky Sall profité si dugal ko kaso leadership Barthélémy Diaz amu ko son mentor di Khalifa Sall amu ko ma bëgg leen laaj Barthélémy Diaz lan la mën a yabee Ousmane Sonko ci lan la war a mën a yabee Ousmane Sonko ñun ñooy adversaire am ñun la war a waxal parce que déjà il communique mal lu ñu wax autodestruction politique ci loolu la ne c'est-à-dire que politiquement il est dans une autodestruction mu ngi yàqal boppam politiquement mu ngi rey boppam minutieusement politiquement ci autodestruction politique la ne te nii lay demee ba du jarati dërëm daanaka jaratul dërëm Sénégal léegi Barth bii mooy ñëw di wax Ousmane Sonko day jaawale institution yi day jaawale rôle am ci institution yi et que rôle Bassirou Diomaye Faye du rôle am moom et que le président préside le premier ministre gouverne moom day gouverner chef de gouvernement la na gérer gouvernement am mais Bassirou Diomaye Faye mooy président mooy présider mu ne moom mooy jàngal loolu Ousmane Sonko boo xam ne mu ngi gën école nationale de l'administration ENA Barthélémy Dias yow sa bac sa wóorul sa licence génneel ñu ko nga war ñu ni yow am nga licence ak sa bac parce que maîtrise moom duma la ko laaj parce que awma doute ni amoo maîtrise bu fekkee si wàllum jàng kese si wàllum diplôme ñun sax ñoo la ëpp diplôme ñun nii di wax ci réseau yi donc wax nañ la fii ñëpp dinañu opposé sauf yow Zida li yëpp patriote yi ñoo ñu ko teg mais xëy na suñu jaar-jaar la parce que Barth bi man yàgg naa leen signalé jamono yu mu doon wax Ousmane Sonko doomu ndey di jaay guerrier si wetu Ousmane Sonko j'étais le seul ou l'un des rares activistes yu leen doon wax ni Barth certes mu ngi manifester benn tempérament de guerrier tout ça de gaynde ci wetu lu muy def ni comme baayam rek nu mu mel ñoom dañuy incarner fit et tout ça di bandilu pour mën a am lu ne ci politique ma ne leen mais attention kii parti socialiste la jógee te socialisme en Afrique mosuñu indi résultat bu baax te ñoom dañuy war def leen attention mën na leen trahir à tout moment bu ma koy wax patriote yi yàgg na du tey sama gaay bu ma koy wax patriote yi yàgg na du tey gaa ñoo booy yéen da ngeen soof bàyyi leen di yàq Yewwi Askan jamono coalition Yewwi Askan bàyyi leen di xaaj ñi leen bëgg a yàq coalition ma ne leen man je suis pour que le PASTEF puisse aller tout seul et que PASTEF bu mu ànd ak benn parti parce que moom mooy force politique ñii yëpp dañuy bëgg a profiter ci PASTEF en tant que levier politique pour mën a rebondir bu ma leen koy wax yàgg na ma ne leen gëmuñu projet bi gëmuñu PASTEF gëmuñu sax leaderu PASTEF mais dañu xam ni c'est le seul qui est charismatique en ce moment c'est le seul qui est populaire en ce moment c'est le seul qui dégageait une carrure et jusque-là la même carrure qu'il dégage loo xam ne ñoom amuñu ko ñi bëgg ci profiter parce que ñu bëri dañu nekkoon ci agonie politique pour mën a rebondir waxoon naa leen ko fii wala déet gars yi tapote leen parce que du may gis seen kii xaalis def dañ ko ci def mais man finance ma liñ ma tuumaal man parti politique laa doon jël sama xaalis ak sama effort du ko ci def. booba ay tappale la booba dañoo bëggoon tas PASTEF. doon ko jaarale foofu voilà. ba ñu génnee Pastef waroon nañu woo. je connais tout le monde présidence Diomaye ñëw na seet si ma 2 fois prison. Sonko ñëw na fa seet si ma Sonko seet si fa kenn ñëw na seet si ma ñëw ñu toog ñu waxtaan. loolu la ma ko wax muy sama leader. mënu ma woon sax xool ma xamal ko tey jii man ak Assane Dramé la njëkk a recevoir. man ak Assane ñoo bokkoon chambre ma ne ko lañ dem. ma ne ko mu ñëw ànd ak Djibi Gueye Ndiaye ñu nekk ci bureau directeur prison bi mu sëgg ma ne ko pros bul sëgg yow fii ñun pare nañ pour toog fi 10 ans. 10 ans ma ne ko 10 ans mu bokkoon toog ci prison bi pro Ousmane Sonko bi ñu toog ma ne ko sa tànk sama tànk lay doon. ñun amuñu lu ñuy dellu ginnaaw on est déjà préparé ci lépp. ma ne ko pros ma ne ko naa la xamal lii. man forcément mu dugg Pastef te du ma gone maa ngi samay 50 ans. mais yéen ñu bëri si yéen ndeysaan ngeen ne non booy bu leen yàq combat bi bu leen xaaj Yewwi Askan Wi et tout ça booy ma ne leen ok baax na à la fin lu ñu def dañuy profiter ci Pastef
ak projet Pastef bi ñu bëri nekk ci député nekk ci maire bu ñu paree nag ñu commencé di ñu yàpp ñun ñii sax xam ne musuñu nekk Pastef ndax amuñu carte Pastef ñoo leen gën a respecté Pastef que ñoom ñoo xam ne Pastef da leen jox lépp Pastef jox leen ay mairie jox leen ay place ca assemblée nationale ñi bëgg a yàpp nit ñi bëgg a gëmloo Sénégal gi yëpp ñoom ñoo liggéey ba am loolu fan lañ ko amee lan lañu am ñu bëri si ñoom base politique sax amuñu ko ils sont nombreux am na ñu si honnête boo leen jëlee ku mel ni Ahmed Aïdara par exemple il a été honnête wax ko carrément ni ñun ñëpp dañ doon xëccoo Ousmane Sonko parce que ku mu ñëw sa gox da lay wóor ni élection yi da ngay gagné bu ñëwul sa gox te warul ñëw sa gox da ngay jaaxle tem nga woo nga ne ko booy boo ñëwul du baax ci man de boo ñëwul du baax ci man de parce que moom moo xew mooy borom jamono politique Sénégal gii jamono gii Ousmane Sonko mooy borom jamono yàlla loolu la dogal ku mu naxari nag nga taal sa gazu maam toog ci wala nga matt sa bakken wala sa cukkel boo ko mënee mais Ousmane Sonko la yàlla dogal ni moom mooy xalif général de tous les politiques du Sénégal et l'ennemi de tous les politiciens comme ça bu leen jaawale politique un homme politique et un politicien bokkul Ousmane Sonko c'est le xalif général de tous les politiques du pays et certains politiciens en avaient profité pour mën a am ascension politique nekk maire wala député ba pare ñu taxaw fee Barthélémy Dias kenn la di ndungaaral di ñu bëgg a gëmloo ni yow yaa politique ba gagné Dakar yow bu desoon yow kese ak waa Dakar doo musa doon chef de quartier foofu noonu bu fekkee Dakar quartier la xam nga ko bu baax xam nga bu baax lu ñuy wax lal xam nga bu baax ni coalition Yewwi Askan Wi bu nga bokkoon te Ousmane Sonko nekkoon tête de file bi te mu doon drainer ay foule un peu partout moom moo tax tey yow Barthélémy Dias nga nekk maire mais du yow du sa mën politique du sa xarañ du sa dara du sa tous du sa baaxu maam du sa njëriñu maam du sa mën politique bàyyi du loolu moo tax nga doon politique xamadi nga torop nag mais nag ñu ñooy régler sa compte voilà léegi mun naa génnee samay verre ma ñëw jàkkaarloo ak gaay ñi wax ci gàtt toujours ñi analyser parolom mu ne le premier ministre ne devait pas dire cela c'est lui le chef du gouvernement moom Bart mooy wax de donc il gouverne il ne comprend pas le français il voulait dire présider or c'est le président qui préside man mii sax nga xam ne Ousmane Sonko moo ma sut ñaata yoon laa fi def live ma ne leen le président préside le premier ministre coordonne coordonner mooy gouverner mooy manager mooy management mais comme gars yi lu ñu wax rek ñu ne am na niveau am boo fa yeggee même boo waxee wax ju simple mun na doon wax ju mag alors que wax ju simple boo am na ñu koy wax ci façon bu gën a kawe yow façon bu nga koy waxee sauf que ñooñu yoruñu statut bu mag buy tax gars yi seen kàddu gi du toll noonu ci ñoom Barthélémy Dias waxu fi dara lu extraordinaire wax naa leen xam-xam amu ko ñun ñii sax mën nañ ko jàngal politique bu muy sóob nii nee na moom la jàng école du parti socialiste ces partis politiques qui ne sont rien du tout si ce n'est des appareils d'aliénation politique parce que culture politique yi ñuy importé yi ñuy incarné foofu c'est importé d'ailleurs ay culture politique yoo xam ne dañ leen importé d'ailleurs libéralisme ak démocrate ak socialisme centrisme comme Union centriste du Sénégal bu Abdoulaye Baldé c'est des cultures politiques importées de l'Occident ce n'est pas africain loolu tax musuñu régler suñu problème culture politique yooyu moom lay incarner moom loolu la jàpp ni mooy xam-xam complexe bu mag mu ngi nii déjà moom jàpp na ni moom moo gën a dégg tubaab ñoom Sonko ak ñoom Diomaye
et que loolu fierté bu mag la ci ñoom xam nga kañ laa gën ci Barthélémy Dias buñ ko commencé sëfal fee mooy campagne bi passé buñ ko commencé sëfal foofu koñom ba gars yi dem jubilé foofu koñom mu tiit ñu ne ko na gënd ñemewul gënd mooy bu mu songee fii suñuy cortège di reewandu mu dem taxaw ci balcon ba après muy wax ci presse bi lan la wax mu ne way doomam bu nekk États-Unis déguleel ma de doomam bu nekk États-Unis da ko woo mu ne ko papa yow nga ne Sénégal am na droit de l'homme ba pare ay nit di la menacer te justice deful liggéeyam comme nii la man damay dem porter plainte contre état Sénégal mu ne doomam bi loolu la ko wax mais moom moo ko wax non bu mu def loolu mu ne donc j'avertis Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye ñu xam ni sama doom su ma ko bàyyee mu dem porter plainte ca États-Unis justice américain bi du baax ci ñoom ça veut dire lu ngeen ciy déggee mooy kii du leader motul kilifa déjà moom jàpp na ni justice américain yi war na mën a teg pression wala noot suñu président ak suñu premier ministre imagine leen tey ñii ñooy yootu seeni nguur ñii ñoo bëgg a doon seeni président boo xam ne déjà am na complexe face à la justice américaine boo xam ne du justice Sénégal te Sénégal am ay textes en plus doomam américain bi de moom lay jël di xëbal suñu institution quoi kii di ab complexe bu sonn boo xam ne gëmut der gu ñuul aliéné la comme ñu ko baayam nekkee gëmuñu Sénégal gëmuñu sax système politique sénégalais gëmuñu sax tekki Sénégal ñoom lan la ñu gëm mooy profiter ci politique bi di defar c'est tout leneen yëpp ce n'est que du pipeau que du blabla c'est tout yan la ñuy nax politique politicienne du ngeen wax jeex na moom la ñu gëmul te yow Barthélémy Dias ñu nag yow fii yow da ngay disparaître politiquement Rokhaya Jagana waaleykum salaam wa rahmatullah yow politiquement da ngay disparaître ñu ngi la koy promettre da ngay disparaître politiquement c'est fini pour yow clignotel nasaraani occidentaux yi continuer di leen clignoter nga defe ne dañuy ñëw dimbale parce que loolu ñuy wut on sait léegi nañu continuer avant d'interpeller directement le chef de l'État léegi mu ne ni j'invite le président Bassirou Diomaye Faye à rappeler à son premier ministre qu'il doit se limiter il doit se limiter à gouverner. C'est lui le président que le peuple a choisi pour présider aux destinées du Sénégal. Gis ngeen toujours rek si seeni processus de voilà quoi de banditisme intellectuel defe ne mën nañu xaaj Ousmane Sonko ak Diomaye parce que ñoom dañu gëm loolu quoi ba léegi que ñoom ils ont la capacité séparer Ousmane Sonko ak Diomaye. C'est triste quoi. waaye monsieur Bassirou Diomaye Faye na wax ak président am le premier ministre am na yem ci gouvernement mu gouverner te mu xam ne moom mooy président yow la sénégalais yi tànn pour nga kii gis nga li yëpp lu ñuy wut mooy laal orgueil kii di Bassirou Diomaye Faye ak ay soxnaam parce que soxna yi mun nañu dem jigéen dafa rëy plus ñuy dégg wax yi plus bu fekkee seen jëkkër dafa nekk nit ku faible yaakaaruma ni Diomaye loolu la mun nañ ko wax chéri li tamit xam nga Ousmane Sonko du moom mooy président yow yaay président xam nga ñu ngi lay cuuraayal palais di defal nekk ni yow tam defal yi fëggal sa dënn nga xam ne Sénégalais dañu war a xam ne yow yaay kilifa kii fii yàlla loolu la dogal affaire yooyu ñoom loolu la ñuy wër c'est-à-dire que def tout ba laal orgueil jongoma Bassirou Diomaye Faye laal orgueil Bassirou Diomaye Faye Diomaye si boppam sax wax na ko pour que mu jóg di fëgg dënnoom pour revendiquer ni moom dafa war a fees dënk ci photo en tant que président et que Sonko dafa nekk di defaral ombre comme ça ñu am problème ak Sonko ñu séparé wu seen dil yëpp loolu la ces bandits intellectuels là mais ça ne passera pas da ngeen di sonal seen bopp da ngeen di sonal seen bopp. Voilà, donc Barthélémy Dias a également abordé la question de l'indépendance de la justice, saluant la volonté affichée par le régime de la libérer, tout en mettant en garde contre une instrumentalisation politique. Bon, moi, ñu wax lu ñu war a def kii xamul boppam. Déjà, il se contredit.
bu waxee ni mu ngi saluer voilà la question de l'indépendance de la justice tout kan moo nekk di liggéey ci loolu mais c'est le premier ministre Ousmane Sonko et son président si Ousmane Sonko est un incapable tey lu ngeen di gis nii doo leen ko gis justice bu commencé correct police bu commencé correct gendarmerie bu commencé correct doo leen ko gis parce que jamono Macky Sall yëfi barbarie rek moo fi doon am ils étaient tous des barbares en quelque sorte police barbare gendarmerie barbare justice de barbare ñoom ñëpp loolu lañ nekkoon jamono Macky Sall fii mais tey sénégalais ñi commencé sentir benn justice benn ère bu bees une nouvelle ère ñi commencé sentir bu bees ñi commencé sentir seen dëkk bi mu ngi commencé am équilibre mu ngi commencé am lumière mu ngi commencé am jubbanti mu ngi commencé am transparence mu ngi commencé am rigueur sur tous les plans auparavant on n'avait pas tout ça qu'on se dise la vérité ok voilà léegi déglu ne lu mu wax nous demandons à la justice de ne pas s'intéresser dans des combats politiques car son initiateur ne gagnera jamais ce combat voilà loolu rek donc dama leen di laaj Barthélémy Dias lan la fi wax lu am xam-xam lan la fi wax naa leen Barthélémy Dias yàgg na wax ci politique te musul jàngale xam-xam xam nga la fa nekkee man maa boo maa dëgg français man guerrier la booy Dakar la man bu ma munee politique bu ñu nekk école de parti socialiste ginaar yi fi lañ jaar dërëm xamu ko tous xamu ko xam-xam zéro maa leen ko wax xam-xam zéro Barthélémy Dias ne peut pas faire mieux que Khalifa Sall et Khalifa Sall moom dafa limité déjà en leadership moom lenn rek la ëppee Khalifa Sall mooy jiital fit mais bu fekkee xam-xam Khalifa Sall moo ko ëpp d'ailleurs loolu tax mu bootu si Khalifa Sall ba mu nekkoon maire Mermoz papom Jean Paul Diaz mënu ko jox Mermoz mënut nekk parce que papom mënut gagné fenn ci politique moom it lii la nekkoon ci politique yuuxu saaga jaay fit violence verbale physique loolu la fi nekkoon bu mu am lépp ci politique léegi ñu ne leen jamono jooju dafa jeex beneen forme de politique la ñu woote l'art de bien gérer la cité moo di jubal jubanti c'est l'homme politique le plus nul du pays wax naa leen bu fekkee wóolu na boppam na def point de presse mu teg diplôme am suñu kanam mu wax ñu moom am na maîtrise mu wax ñu ban domaine la ko amee xam ngeen diplôme sax mun nañ ko négliger mais nit boo xam ne même boo waxee ok nañu teg diplôme yi nga ne na wax kese nii wax na génnee xam-xam bu génnee xam-xam ci boppam lakkee la dégg ngeen lakkee la loolu ay roule air di bugg a jaay dama dëgg tubaab ak yooyu noonu parce que complexe la parce que ci loolu lañ ko yar ci famille yooyu lañ ko yar ci culture boobu lañ ko yar loolu connaissance bu war a defar réew Barthélémy Dias yoru ko gis ngeen Dakar mairie Dakar dama ko fi wax mu jeex moo gën a yomb defar moo gën a neex a gérer mairie Ziguinchor moo gën a neex a gérer mairie Kaolack moo gën a neex a gérer mairie Kër Massar moo gën a neex a gérer mairie Mbour moo gën a neex a gérer mairie Thiès mairie Dakar mooy la seule mairie boo xam ne dafa nekk ci ville boo xam ne recette yi nu muy duggee dafa bëri mairie boo xam ne dafa am les moyens te mun na si sukkandiku pour nga def lu bëri mairie Dakar moo gën a yomb gérer mboolem mairie ci Sénégal am na yeneen mairie yoo xam ne fond mooy seen problème xaalis sax amuñu ko te bëgg nañu liggéey mais du mairie Dakar mairie Dakar recette yi du kenn xamul nu mu toll kon mairie boobu ku fa toog boo nekkee as jàmbaar boo amee courage rek nga liggéey du xam-xam bëgg a liggéey rek nga liggéey jeex na parce que borom xam-xam yi ñu ngi Dakar fees dël koo ci woo nga ne ko man lépp transparence laa bëgg xaalis baa ngi nii defaral ma devis ma vérifier ak experts yi dañuy wax ne ok devis bi baax na méngoo na ak prix bi méngoo na ak jëf bi nga génnee xaalis joxe gaay dem defar c'est fini du xam-xam du dara lu ñuy bëgg a gëmloo yëfi crack te ñoom du ñu ay crack ay nit yoo xam ne ñii bu ñu toogee université di concentré wu di jàng ñoom ils refusaient d'aller à l'école ñu bëgg seen xam-xam yëpp ñu wéer ko ci lan lu ma jàng ci école du parti lu ma jàng ci politique
lu nga jàng ci politique di nga jàng ci politique lu raw ñun lu ñu jàng ci université yi di nga jàng ci politique lu raw ñun lu ñu jàng ci université yi ci wàllum science politique ci wàllum management ci wàllum communication politique entre autres sénégalais ngeen mën a nax mais ñun mënoo leen ñu nax parce que ñun dañu jël suñu temps jàng yéen dañ leen wax dem leen jàngi Barthélémy Dias nga bañ nga nekk mbeddu Ndakaaru sa école de parti socialiste di wandeelu lenn rek mooy sa chance même am baay boo xam ne dafa imprégné wu politiquement mais yow boo amutoon Jean Paul Dias ni baay doo am ramification politique doo tekki Sénégal doo tekki Sénégal tapote leen gaay donc sa chance mooy am pap boo xam ne dafa yuuxu reewandu ci politique bi ba am lépp nga ñëw mu branché la ci école du parti nga xamante ak ñoom Khalifa Sall après ngay jaay nga incarné même fit que sa baay nga nekk maire Mermoz sa chef de cabinet xam naa ko Juliette Zenga sa mairie Mermoz dem naa fa 3 fois. maa ngi samay 54 ans du ma xale man j'ai fait beaucoup de pays où y a son grand aventurier man na ko yow de force wu ñu donc ñoo da ngaa wax li ngay wax mu nekk ay waxi nit mu dugg ci suñu xol yi. ñun kenn force wu ñu ko passé da ngaa wax li ngay wax ñu ay nit déglu li ngay wax mu dugg ci suñu xol yi combat boo ñu ci woon dañu fekk si deux prison bi di ma xool man na ko ñun je mën na ko je regrette rien ci liñ ma accusé ci liñ may tuumaal. dëggatuma nekk fi man na ko fukki at moo toog ci kaso bi billahi barki salaatu faat li laa ko waxee man na ko fukki at moo toog ci kaso bi du ma sa tànk sama tànk da nga xam si góor nga ko seexal. Birame Souleye Diop sees na ma ci kaso bi ñoom ñëpp ils passent mais ba ñu génnee quand même waroon nañu recevoir les détenus politiques. surtout à force spéciale yi xam ils ont enduré ku fa ñëw ñii ay 3 mois 4 mois 9 mois lañ ñun on a fait presque 2 ans lañ fa def. yéen def ngeen ñaari at prison. 2 ans ñu nekk ay tuuma yooyu. rëy ñu teg ko suñu der xam ñun ñoo gëmoon ni 2024 bu ñu jël pouvoir moom suñu per 20 ans day mat. pourtant taxul ñu xat yi. dañ ko tëdd ak dignité. la ma ci gën a métti nag ki ma ko def mooy man Sonko daf ma woo ci combat musuma xam nga ko maag moom day bàyyi xam moo wax mu dégg ay nit ñu bëri ñoo fekk si ko ci jour bi ma ñëw dugg ci parti bi dafa ne ma foo dëkk ma ne ko Padois mënu ma boole naa la mënu ma may mun a jee xam nga ko ma ne ko xaw ma ko mënu ma boole naa la moom Padois la bokk la ngeen liggéey li may wax ni biir buñ ko daaxee mais mun a jeey mosul ñëw ci kaso bi seet si ma te maag moom ñoo dëkk même Padois on habite suñu kër ak sama kër mutul même pas 200 mètres mu nekk sama coordonnatrice ma nekk responsable massification suñu cellule suñu coordination a été créée par président Ousmane Sonko Birame Souleye Diomaye Ousmane Baro ñoo créé la coordination qui est la première coordination bi Pastef créé là c'est la coordination de Padoa loolu moo xamal leen ko tey xam saal ba sax maag même nu ñoo cotisé mooy ñu Villa Rosa jël ko boobu y avait personne on peinait à avoir 40 personnes recevoir Ousmane Sonko. mooy bu Diomaye bi Sonko di doog a daanaka sanc Pastef ñu dàq ko impôt domaine. boobu sanc nañ Pastef sanc nañ bureau bi mais y a pas de coordination y a rien c'est un vide. donc lu tax ñu créé ko mooy. ñoom attends mais lu tax ñu créé loolu ñu commencé ko ñun parce que y avait un vide ñu ko créé ñëpp ils habitent dans les régions. mais mënu jee rek moo ci dëkk. Dakar kon ñu ne mënu moo ci dëkk Dakar donc bu ñu ko bëgg créé Dakar il faut qu'il soit quelqu'un qui habite à Dakar. ma ne ko nañ ko créé ñu cotisé maa ngi moom ñu cotisé wool suñu tel man c'est des gens xam dama leen jëleen taxi mu ñëw fay ko wax kawal kaay yi dañoo Ousmane Sonko dama béy danaa bu ñu fonto waay politicien di leer j'ai ma xawoon sama copain ne leen ku jël taxi boo ñëwee maa ngi fay ba ñu am une quarantaine de personnes Sonko ñëw ñu taxawal bureau bi comme que gis nañ sama engagement Sonko dama jëlal massification bi Birame Souleye ñu toog donc yow Ousmane dama bëgg ñu dem dans le fond xam nga yow tu es un patriote convaincu yéen da ngeen di bokk Pastef bokk kenn xamagul Pastef. voilà dama lay wax dafa am fu ma jëm après nga ma relancer. yaa ngi dégg. fu mel noonu ngeen jaar nga xam si àdduna mën naa dox ba jeex te du ngeen xamante. yàlla may na moom ku mel ne Maimouna Dièye ministre Maimouna Dièye maa moom ñu xamante. bu ma nekkee ci kaso bi waroon na ñëw seet si ma mbaa mu dem seet si sama njaboot. benn yoon la ñëw seet sama njaboot mooy jour bi nga xam ne si Sonko mi ngi ñëw di seet si sama njaboot. parce que elle est la coordinatrice de la zone il faut que Sonko mais ba fa booba la fa gëj donc même lu jëlee musul ñëw ci kaso bi fekk ma musul seet sama njaboot musul seet sama njaboot sama jabar mes enfants j'ai mes enfants même ba ma génnee ci kaso bi même lu jëlee ñëwul sax na mu Ousmane
massa ci la dal loolu nag li ma gën a métti ci àdduna bi ba ma juddoo ba léegi nit musuma def loo métti lu toll parce que damaa jàpp ni on est des frères man si je me sacrifie à un certain hauteur certain degré c'est parce que dama jàpp ni je le fais et j'étais prêt à porter les pots cassés ci lépp dama jàpp ni Sonko bu mënee sacrifier boppam man Ousmane Seck war naa ko mën a def mais la gën a yell la gën a rafet ki nga xam sama coordinatrice bi nekk mi nga xam maa ngi moom ñoo bokkandoo créer la coordination de Pastef Padois kooku war na ma mën a seet si bu ma seetsul mu seet si sama njaboot même bu ma seetsul bu ma génnee mu ñëw ñu mas dans la coordination de Padois on a presque 8 wala 10 détenus politiques yoo xam si même mu ñu jee mosul teg ci tànk kër kenn na la mas mooy wax yow. loolu moom ñaaw na. loolu man du ma sos kenn musuma gis ma wax li may wax nii musuma ko wax kenn. dama doon xam lépp dafa am lépp loo xool gis dañuy xaar ba muy jot mais man maa ma nujjee maa moom ñu dëkk man musuma ko xam Padois fi xam nañu après lay ba ñu même Sonko boole Padois fi mooy lu commencé mixta ba rond-point case ba toutes les maisons ñëpp ma xam. Zenga bureau toog naa fa 2 fois yow Juliette Zenga sa moo la gëni xarañ sa chef de cabinet femme boobu moo la gëni xarañ jamono yu muy nekk maire moo Sicap Baobab chef de cabinet benn femme bu sawar xarañ jàmbaar tiggi moo ko gëni intelligent moo dax liggéey Barthélémy Dias mi Barthélémy Dias change la rek bu fi gëmloo Sénégalais yi lu fi amul yow ñun ñooy sa bàyyi ci politique munoo fi wax lu ñu yéem munoo fi jëf lu ñu yéem tu es mort politiquement gëmal loolu ba mu des nag lan la Barthélémy Dias di wër te ci lan la yaakaar fii laa leen koy waxee ci laay bi xaar leen tapote leen gaay ma wax leen Barthélémy Dias lan la yaakaar lu tax muy gënd fan yi di jaayu dama leen koy wax ñu dama jël sama temps ma analyser cadre ay la ma naan tuuti ndox da ci baax dama jël sama temps ma jàng cadre te boo leen bëggee xam lu Barthélémy Dias di lijjante da ngeen di wut xam nan ñooy noonu Ousmane Sonko yi gis ngeen Diomaye amul noonu Sonko moo am ay noonu léegi fu mu toll nii ci contexte bu ñu nekk nii noonu Ousmane Sonko yi dañu bëgg a jaar ci Diomaye pour atteindre Ousmane Sonko looloo tax boo leen gisee fan yi yëpp patriotes yi bëri jubóo ñu noonu ak Diomaye parce que ils ont bien vu clairement comprendre nañu bu baax xam nañu ni Diomaye amul noonu te musutoon sax am noonu ñun patriotes yi yépp amuñu noonu te musuñu woon sax am noonu ñu ñuy noot ñoo existé di ab système bu mag mais noonu système boobu noonu mooy waa ji jóg yee sénégalais yi ñu tudd Seydina Ousmane Sonko ñu koy woowee mu sell mi koo xam ne mayu mu yàlla la ñu ko bëgg a yàqal yàlla yëkkati ko ñu bëgg ko muur yàlla muuri ko ñu bëgg ko rey yàlla dekkil ko ñu bëgg ko noot yàlla libéré ko lu ne jaay nañ ko yàlla teggi cey suñu borom kenn du yàlla bu desoon ci Sonko ak Sonko rek jeex na wax naa leen loolu ni nga Sonko bu desoon ci moom kese ak moom jeex na yàlla moo teg loxoom ci Ousmane Sonko jaarale ko ci ñun ñëpp ku nekk ci yéen muy woote patriotisme fëgg dënnoom ñëw taxaw di xeex yàlla moo la gësam moo la yëngal pour nga jóg dem protéger waa ji ndax mooy suñu njëriñ Sénégal il faut ngeen xam ni ku ñuy njëriñ mënul njëriñ système mondial bi kuy njëriñ Sénégal mënul njëriñ système mondial bi noonu système mondial bi lay doon forcé Cheikh Anta Diop loolu la woon Mamadou Dia loolu la woon loolu tax ñu xeex leen façon xeex yu ne ba mënuñu def dara ñu mujjee sey te kuy njëriñ africain yi noonu système bi lay doon loolu mooy problème Ibrahima Traoré ak gaaya mooy problème Assimi Goïta ak gaaya les pays de l'AES la seen problème ak gaaya loolu la
soo leen gisee tax ñu leen di diaboliser nii yépp loolu la tey opposition Sénégal am na ñoo xam ne sax bokk nañu suñuy diaboliser les pays de l'AES Thierno Alassane Sall bu Ousmane Sonko demee ca Burkina Faso lan la wax de est-ce que déglu ngeen lu mu wax ci Ibrahima Traoré moom nasaraan yi dérangé wu ñu ko ah nasaraan yi li ñu nekk di def suñu réew dérangé wu ko ah moom Thierno Alassane Sall mais lu ko dérangé mooy attitude Ibrahima Traoré moo ko dérangé quoi est-ce que yéen gis lu ñuy wax ah nit ku ñuul buy wor moromam nit ku ñuul kon boo leen bëggee xam dëgg ñuy noonu Ousmane Sonko bu leen wut ñooñu Sénégal newuñu Sénégal bu leen wut sa Afrique newuñu Afrique mais am nañu ay dag ay représentants ay marionnettes ay faquins ay pantins ca Afrique jamono ji ñu bëri si ñoom ñu ngi ci opposition Barthélémy Dias kenn la ci soit loolu la wala day clignoter pour ñu recruter ko loolu tax muy wëndeelu nii demoon na fan yi France bañ ko invité France 24 mu toog fa di wax soit woo nañ ko ba commencé liggéey ak moom ba pare man maa leen wax lii soit day wëndeelu di leen clignoter li ñuy wax clin d'œil pour que gars yi woo ko ñu ko yow gis nañu yaa ngi sonal Sonko ñëwal ñu nañ na jooleen loolu tax boo leen xoolee ñoom ñëpp amuñu problème ak Diomaye seen problème Sonko la saa yu ñu génnee c'est pour attaquer Sonko Diomaye bu waxoon sa lu leen neexul duñ ci wax dara parce que ñoom pour ñoom Diomaye du dara gis nga dañuy wax Sonko mooy jéem a muur Diomaye wala lu mel noonu déedéet ñoom ñoo bëgg a yàpp Diomaye ñoom Diomaye dafa toog Sénégal bi yépp tiim ko nee je veux des directeurs forts des ministres forts et un premier ministre hyper fort super fort Diomaye moo ko wax mu ne fu mu toog fauteuil bi sax yéene na ko Sonko essayé dëgg kon Sonko bugut muuru Diomaye de ñoom ñoo bëgg a yàpp Diomaye wax yi ñuy wax ñi yépp sous forme d'ironie ak si benn xeetu hypocrisie gu doy waar c'est pour fonto Diomaye la mais dañuy laxatu ci waxu Sonko pour fonto Diomaye moom la ñuy wax discours indirect Ousmane Sonko a dit que boo waxee loolu Ousmane Sonko a dit que Bassirou Diomaye doit le laisser gouverner ça c'est du discours indirect jàng ngeen ko non c'est basique ñu def 4e 3e des discours direct discours indirect libre c'est terre à terre niveau bu terre moom Barthélémy Dias est-ce que xam na ko sax est-ce que fàtteewu ko mais lu tax ñu opter un discours indirect c'est pour manquer de respect Bassirou Diomaye Faye parce que ñoom dañuy def ni ils sont capables de toucher l'orgueil de Bassirou Diomaye Faye parce que cible bi du Bassirou Diomaye Faye mais cible bi Ousmane Sonko la ils savent que ñoom bu ñu demee direct ci Sonko attaquer Sonko kese direct et que Diomaye neutre Sonko dina téegal seeni ndey ñoom ñëpp kenn par kenn xam nañu loolu c'est-à-dire que Sonko loolu tax mu ne Diomaye bàyyi ma gérer wax jooju nag dañ koy jël di ko tourner Diomaye moo leen gën a xam ni bu bàyyee tuuti Sonko ak ñii 1 mois ñoom ñëpp ñu régler ci dëkk bii nii donc votre manipulation ne passera pas du Sonko moo leen di tontu ñun ñoo leen di tontu du Sonko moo leen di tontu ñun ñooy wax ak yéen ñun ñooy jóg tëj seen gémmiñ parce que ñun ñoo leen gën a jàng Barthélémy Dias maa la gën a jàng man mun nga yàgg ci parti politique bi di parti socialiste mun nga yàgg di def politique politicienne laa la wax mais politique maa la ko gën a xam du Sonko moo leen di tontu ñun ñoo leen di tontu vous ne faites que manipuler parce que vous cherchez des missions salvatrices auprès de celui-là ou ceux-là qui ont l'habitude de vous dominer ñoo xam ne ils ont l'habitude de vous dominer ngeen jege ñooñu
pour que ñu jox leen les moyens parce que yéen pouvoir moo leen ñor pour ngeen attaquer seen benn propre frère boo xam ne dafa wax ñooñu leen di dominer Afrique cette fois-ci du sotti suñuy ressources ñoo koy contrôler suñu peuple dafa jot mu émanciper dafa jot mu émerger dafa jot mu respirer dafa jot mu moom boppam comme yéen nguur kese moo leen ñor parce que vous êtes des aigris vous êtes des jaloux vous êtes des malhonnêtes vous êtes des bandits intellectuels vous êtes des fripons politiques vous êtes des marionnettes des faquins des pantins politiques ngeen préféré gars yi jox leen lépp nga dem rey seeni frère Patrice Lumumba seen genre yi ñoo ko rey Thomas Sankara seen genre yi ñoo ko rey ak ñeneen seen genre yi ñoo ko rey Blondin Diop seen genre yi ñoo ko rey Mamadou Dia seen genre yi ñoo ko tëj kaso Cheikh Anta Diop seen genre yi ñoo ko noyé toujours il faut que la main de nit ku ñuul pour mën a freiner beneen nit ku ñuul bi liggéey mais cette fois-ci du sotti cette fois-ci du sotti vous vous êtes trompé de génération et vous finirez par le comprendre vous vous êtes trompé de génération billah vous vous êtes trompé de génération et vous finirez par le comprendre man léegi amatuma jot saaga leen de xam-xam laay développer démonter seeni propos yi benn par benn donc mixta ba rond-point case ba toutes les maisons ñëpp ma xam man sama considère le meilleur massificateur par doigt ba ñuy togg fii di terminer mais la gën a rafet mooy ay nit gën a yàlla boole ngeen di xeex ngeen ñëw loolu nag métti na ma trop bon en dehors de Pastef en tant que tel li ñu war a mën a di recevoir des détenus pour des gens qui sont prêts à sacrifier pour le leader ça n'a jamais eu lieu même ma wax quoi parce que dama jox micro Sonko bu ñu demee tey voilà bu ñu demee tey naa la wax loo xam si wax naa ko Baro te un ami qui un patriote de haut niveau que un gars que je respecte que maa ngi naa ko presque 15 ans su ma ko nuyu je le salue avec les deux mains parce que man damay nangu quoi man nit boo ma am na xam bu ma gisee ay valeur man je suis à la recherche man fu ma dem damay bokk ci la bonne graine je ne suis que les bons graines nit ñu baax ñu lay wër te ku mel ni Pastef Ousmane Sonko man du ma aw ma temps mooy perdre si dara fu ma dem ci ñu baax ñu lay fréquente waaye bu ñu demee tey ay man ñu jàppal ma 2000 personnes ñu dégg ci kaso bi bu ñu ñi ñooñu dañu man rek dugal naa plus de 15000 kaamil ci biir kaso bi kaamil ba ma ko duggee chambre bi dañ ko njëkkante plus kaamil yi nekk ci biir kaso bi ñu wàcce Ousmane Sonko di ko wàccal kaamil kenn musu gis dans l'histoire un leader politique boo xam si du yàlla affaire du yàlla addina dong la say adepte ñu jàpp leen tëj leen ci kaso bi ñoom au lieu que ñu xalaat seen bopp ñuy xalaat yow seen leader yow ñu lay ñaanal di la wàccal kaamil loolu musul am ci adduna man maa doon recensé chaque jour daan nañ ma andil plus de 25 kaamil yoo xam si daan nañ ko wàccal Ousmane Sonko ci biir kaso bi man Ousmane Seck j'ai acheté plus de 12 kaamil dugal ko ci kaso bi tous les nekk ci kaso bi ñoom Ibrahima Gueye ñoom leer yëpp chaque jour ñu wàccal kaamil Ousmane Sonko loolu mu nekk benn niveau bu élevé nit ñi nga xam si kaso bi doo am na ñoo xam daaw ñu tëdd dañ naan toog da ngay taxaw maa ngi jonkoon ba suba teewul boo xëcc boo xëy ba da ngay xëcc kaamil bi ñaanal Ousmane Sonko waaye ñu mel noonu parti bi bu ñu la yelloon mooy bu ñu demee ba tëdd ba yàlla jox ñu pouvoir bi dañ leen war a recevoir delloo leen njëkkal parce que bu nekk ay militant parti nekk ci réew mi ñëpp ko am yaa ngi dégg bu nekkee ay militant parti nekk ci réew mi ñëpp ko am bu nekkee ay parti pour ñëpp ko am bu nekkee ay mais ñoom lu ñu amul mooy tey militants yi dëggu sur benn idéal ñoom ñëpp nga xam foo leen woo ci extrémité ñu fekk ci la loolu parce que donc am bu la mayee ci lu mel noonu ndax boo lambee teg sa loxo mooy des détenus politiques qui sont prêts à sacrifier jusqu'à 2000 personnes nga xam loolu Afrique du Sud rek la amoon wala ay Égypte avec les TIS ñooñu da nga leen war a il mérite respect il mérite considération moo tax parce que moo tax man ma sans lancer leen loolu bien que tout le monde nag ñëpp samay xarit lañ je vois tout le monde mais dama man sooy def erreur dama lay bàyyi ba nga commettre ko ma lay doon wax parce que may jàpp ni damay peser yow su gis dama leen a bàyyi ba ñuy loolu dafatul bu ñu demee tey quand même Abdou Karim de Pastef même ñu ennuyer suñu leader Ousmane Sonko sur des erreurs Sonko warul ñëw exposition boobu en tant que ay nit ñun Sonko dafa tey y a même pas de photo de détenu politique dans cette exposition qu'on a fait au Grand Théâtre
dem naa fa Sonko dama ko gis Sonko ci suba sama dem fa nag Abdou Karim je suis pas venu pour visiter je suis venu pour fustiger votre comportement tu ne peux pas faire yëpp voilà yow mënuloo def exposition bu toll bi nga woo ku mel ni Ousmane Sonko nii mu visité ko y a pas eu les photos des détenus politiques vous n'avez même pas invité les détenus politiques loolu mooy récupération te loolu baaxul fii amul lenn parce que benn patrimoine la bu voilà boo xam teg loxo la te kenn amu ko ci réew mi mooy ay détenus politiques comment on peut négliger cette frange de population des gens qui sont yoo xam Sonko la ñuy nooyee di tëdd kaso looy wax soxna si looy wax ba dugg kaso sa àdduna jeex yow da ngay rëcc yow la nga doon def wala ka nga àndaloon wala ki la doon xeexal ba dugg fii loolu ngay njëkk a rëcc yow nga dugg kaso di xalaat di ñaanal sa leader loolu musul am ci àdduna loolu les gens l'ont fait yaa ngi dégg nga xam tey dañoo war na créer musée jël photo détenu politique yëpp teg leen seen photo gouvernement bi recevoir leen président Diomaye recevoir leen Sonko recevoir leen loolu métti na ma bien que man je suis de passé pur et dur mais su ma war a wax dëgg moom boole Ousmane Sonko loolu métti na ma trop amul kenn boolewul détenu ci ma xam ci ñoo xam si boo ñëwoon su ma paree dinaa la envoyé loo xam si ñoo xam si am na ko xam si dafa am hépatite B ci kaso la ko amee mu wàllu ko jabar ji wàllu ko doom yi ci kokan lan mën nga wax turam mooy dama ko wax damay pare su ma paree yow parce que kooku buul ko siiw su ma paree dinaa la envoyé lépp nga xool dinaa la envoyé nga boole la kon wutal la contact yi wàllu ko jabar am ay maladies son cœur est en train de se détruire. attends kooku mu ngi Sénégal Sénégal fii boo bàyyi ma pare loolu kay loolu boo gisee moo ko sama vidéo bi loolu kay man loolu ça me fait tellement mal le gars il m'appelle il est malade c'est un nekk un professeur bi xeex pour Ousmane Sonko ñu jàpp ko tëj pour presque 12 mois ci kaso mu kon am contamination dem ba këram yàqu presque à 60% mu wàllu ko jabar ji dañ ñu mel noonu ba lekk ñu bàyyi nag mooy mën a jéy nga xam si y a des gens kenn mu kii mais ça me fait tellement mal loolu moo ma métti ñoo xam si dara ñu bàyyi lañ on a laissé boy en rade loolu fa ñaaw loolu man sekk Ousmane Sonko yëgu ko jeune def bind naa yëgu ko su ko yëgul loolu Sonko bëggul Sonko li ci àdduna bi mooy ay militant dama la wax loo xam mën naa ko xam ñi wax Sonko yoo xamuñu Sonko mën naa ko xam Sonko li mu gën a fonk mooy ces militants et ces détenus politiques mais ñi ko wër ñoo joué yaa trop sa clan yi muy wax noonu clan yi ak carapace ay du ko jox information moo koy loolu c'est grave te man dama jàpp ni loolu il doit être en contact di xam li xew bu ñu nee ba ay détenus politique di am problème li ñu lekk ñi seen kër tas man xam naa ko xam si boo ñëwee mu yóbbu la fa ko xam si jour bi ñu ko jàppee la moom jabar ji doom ji am 4 mois jabar ji jour boobu la tas bàyyi fa doom ji am 4 mois ci kër gi parcelle gii yu mel noonu bu ñu génnee da nga leen di recevoir tagal leen waruñu kenn seen problème warul siiw te lépp ñu war Ousmane Sonko la ñu yaakaar ne les choses marchent rien ne marche ba détenu politique yi tey heure bi waruñu fa nekk di wax ay affaire réinsertion la ñu war a wax ñu ne booy dem liggéeyi réinsertion la ñu war na jël lépp pas ay 500 000 mais réinsertion fexe booy ñu former leen rapidement il faut c'est une frange importante de la population sénégalaise des gens qui croient à leur pays qui sont battus pour le changement tey foofu lañu toll ba waruñu woon toll fii tey xam nga lii nag li ma man mooy wax naa ñëpp ñëpp j'ai accès à tout wax naa leen mais koo ci wax day yox jël mais nag boo xam ni Sonko dana ko dégg da ngay gis mu di changé toogaay ndax ñemuñu amuñu ku ci ñemee Sonko dox rek moo fi am ak def yaakaar ni nga di parce que xam nga don de soi bi dafa am côté positif am côté positif mooy d'accord don de soi mooy loolu mooy c'est une chose naturelle mooy rien de poussé mais dafa am ñoo xam il en abuse yow boo bëggee kaas ñu ne waaw li commencé daal di bëgg a dëkk fenn fekk li ma wax nii fekk noonu demee tey di politique day yaakaar ni personne ne l'a géré kenn quoi loolu fa ñaaw man xam naa ñoo xam si su ma la waxoon mën naa la jox tur ñoo xam si liñ daj ci doonu soi bi su crée comme ne Ismaïla Goudiaby dafa ñëw dama ñëw fekk ci biir kaso bi dama ñëw na ko xamoon naa ne da nga ñëw moi je savais que yow parce que fi Ousmane Sonko toll ci yow li nga xam si coordination grand fi nekk ñoo xam si fu Ousmane man je savais que daan leen jàpp parce que ñoom lu foofu nañ tol ci moo garaaw ba bu ñëwee ba tey jii ñu pare kenn amu ci liggéey ñuy depuis presque jàppal ñëw man Ousmane Seck man président toog naa 5 ans yoo xam ne sama liggéey dafa yàqu barki salaatul fatiha billahi wallahi taala ndax Sonko man je suis apiculteur mu wootee damay bàyyi sama liggéey ci àll bi ñoo toog Dakar 3 mois 4 mois ñu xam kenn du leen manipuler waat ce projet là dafa war a yor Sénégal 100 ans man waxuma leen 50 ans de projet bi dafa war a yor Sénégal 100 ans laa wax te lu ma gën a neex ci lii ñi nekk di def
mooy Pastef mooy gouverner Pastef patriote yi ñooy opposé patriotisme est-ce que dégg ngeen lu may wax dégg ngeen baa lu may wax xam nga lu ne Sénégal gaa xeex la entre le mal et le bien te mu yàgg doon xeex bu mus a exister ci kaw suuf depuis àjjana la commencé Adama Awa ak seetaane dañ doon xeex le mal et le bien ñu wàcc ci suuf ñu ko di xeex ci lépp noonu la politique bi jamono ji Sénégal le mal ñoom la le bien ñun la dëmb rek maa ngi xool benn vidéo ñaari kilifa yuy waxtaan keneen ki kilifa diine la mu ñu doon expliquer ni nee na xeex bi Ousmane Sonko di xeex gu am solo la te yàlla sa moo ko digal ndax jub la woote ak jubal jubbanti te loolu diine christianisme loolu la wax judaïsme loolu la wax l'islam loolu la wax diine yépp ak suñu cosaan maam sa suñu maam yi ci cosaan gi kémit yi loolu lañu wax jubal jubbanti kenn gënul jub ceddoy duñu fen duñu sàcc duñu wuruj duñu tooñ est-ce que dëgg désolé pour yeneen commentaires yi parce que awma sax seen jot parce que seen niveau dafa baax lenn rek ngeen xam mooy jugement personnel ñii bu ñuy analyser xam-xam yéen nit ki moom moo leen ñor qui est comme ça qui est comme ça qui est dans ça man loolu taxuma jóg awma sax seen jot je vais pas vous donner mon temps gars yi nekk ci suuf topp yaa ngi fii tapoter leen topp yaa ngi fii partager leen tapoter leen partager leen ngeen may ma tuuti et je vais commencer à les bloquer benn par benn comme ça duñ ñu distraire ok parce que on n'a pas de temps nous on bosse time is money lost time is never found again le temps perdu ne se rattrape jamais on n'a pas de temps voilà continuez leen tapoter leen ngeen seetaan ma ak ñoom léegi nag déglu leen ma de xeex bi loolu la xeex la entre le bien et le mal ñoo xam ne nguur di ko nguuroo di ko jaayoo di ko bakkoo di si profiter ñeneen ñi di torox ñoom ñoo taxawee ne keneen ki wax leen ni moom pouvoir soxlaw ko musu ko intéressé il gouverne il fait la politique de façon désintéressée lu ko ñor mooy sénégalais yi nekk ci jàmm ak salaam ñu yeewu di dund seeni dignité ba dem nelaw yeewu ak seeni dignité di dund ba dee ak seeni dignité sénégalais yi mën a jóg ci soumission politique bi économique bi géostratégique bi sociologique bi et même éducatif bi parce que on est soumis sur tous les plans pour que ñu denc ci loolu ñu libéré wu ci loolu bu leen ma de mu ne moom loolu moo ko tax a jóg bu dut loolu moom suur na politique salaire am en tant que député bu muy soogu doon député da ko xaaj delloo ko Sénégal mu nekk maire Ziguinchor mu suur salaire am nekk premier ministre toog ay weer laalul salaire loolu kenn musu ko gis bu Sénégal di Sénégal même jamono Lat Joor Ngoone Latiir Jóob musut am suñu jamono maam yi di buur ya ñu leen jege woon kenn musu leen jox saaku dugub ñu ne buur bi baax na noonu jox ko waa dëkk bi saaku ceeb ñu noonu jox ko waa dëkk bi baax na musuma gis fu ñu bindee ci page histoire Sénégal bi am na kenn ci ñu doon gouverner Sénégal bu doon bàyyi teraangawam pour askan bi pour teral askan bi loolu tax ma ne képp ku bañ Ousmane Sonko yow doo ku baax ku bon nga te yàlla sax soxlaw la parce que nitu yàlla ku ko bañ yàlla soxlaw la Sonko bu nekkutoon nitu yàlla ak lu mu ko fi ji ñëpp nu mu grave day disparaître nitu yàlla nag dafa bëre façon du toog ci daara kese wala ñu ne sëtu sëriñ bi la kese sëtu Maodo la wala sëtu El Hadj Malick si kii la Ahmadou la wala sëtu Mam Maulana Cheikh Ibrahima loolu mooy tax ñu ne nitu yàlla déedéet nitu yàlla yi sax ba sa cosaan ba am na ay nitu yàlla y a des intouchables parce que lan la yàlla dafa def ci ñoom lu rafet te yàlla si boppam moo ko aar kii bu nekkul nitu yàlla lan lay doon
chance la nag mu ngi nii wax naa leen déglu leen ma bu baax man dëgg rek laa leen di wax bugguma ñu réeroo projet bii nii dañuy xeex ba mu nekk réalité Sénégal ba Sénégal moom boppam ba suñu sët yi suñu doom yi juddu ñi bàyyi jël gaal di dem ay immigration clandestine di dugg ci ay désert di dee ñu leen di toroxal di leen humilier ci ay dëkku jàmbur xam nga yéen ñu bëri ci yéen tukkiw leen ñàkk ngeen fayda trop ñenn ñi dañuy tukki sa boole ci ñàkk fayda parce que dëkk yu ngeen ne en tant que immigré saa yoo leen gëndee di dem boutique ngeen gis seen frère bu ñuy humilier ngeen dem ci transport ya ngeen gis seen frère bu ñuy humilier parce que lan la dafa jógee ci dëkk ba parce que yorul day jéem a xeex pour yor dëkkoom bu yoroon loolu yëpp est-ce que na fa jógee ay kaña bu ñu nekkutoon di diriger dëkkoom est-ce que na fa jógee bu ñu teeloon am ñu mel ni Ousmane Sonko Cheikh Anta Diop ak Mamadou Dia bu ñu gouverné woon Sénégal à temps depuis très longtemps à la place de Senghor vous pensez que tey ñun suñu frères yi dañu jël ay gaal di jaar di désert bi di dem loolu tax nga nekk diaspora di xeex Ousmane Sonko dof na parce que normalement yow mi nekk diaspora te nga jógee Sénégal gis nga ñaari différence yow dëggoo ko ci rajo de wala gisoo ko ci télé non danga ko dund yaa koy dund nii en direct bokkut ak ko am dafa nekk Sénégal mu nekk ci kumpa xamul normalement yow yaa war a gën yeewu loolu tax su ma gisee ab nit bu nekk fi ci diaspora naan moom Sonko day noonu ak Sonko bugul Sonko parce que Sonko lii ak lii la wax man même boo ma magoon sax dama lay déglu nii rek après ma dem sama yoon parce que damay xam ni dof na mais su ma la waxee dof na da lay métti xeex bu ñuy xeex ni foowuñu fi ak kenn dafa métti ku ñu wax ni yow say maam dañ leen jàpp 12 siècles say maam arab bi ak naar bi kay ak nasaraan dañ jàpp say maam 12 siècles benn siècle mooy 100 ans tey sénégalais yi ma ne leen projet bi da leen war a gouverner ba 100 ans ñeneen ñi ne ma ci rêve tapote leen gars yi ngeen partage live bi mu ngi bëgg ma ne leen projet bi da leen di gouverner ba 100 ans ñi ne ci rêve loolu du fi mës a am bu leen ma de ñi ne ma loolu du fi mës a am donc loolu bëgguñu ko mais nasaraan bi jàppoon na leen fii ak naar bi gis ngeen 100 ans benn yoon 12 fois maanaam 12 siècles nga jël 100 ans multiplié par 12 ñu ñuy jaay bi ñu yóbbu ñuy liggéeyloo ci ay tool ñu ne loolu sa histoire la bokk tey nga gis nit boo xam ne dafa ñëw pour dindi loolu mu ne chaîne yi ñu takk politiquement chaîne yi ñu takk suñu bopp psychologiquement chaîne yi ñu takkal sociologiquement chaîne yi ñu takkal économiquement chaîne yi ñu takk géopolitiquement dañ leen war a wekki yépp génnee leen ñu libre di décider tout seul gën ci soumission yow nga ne kooku non il faut que mu disparaître non parce que moom moo wax gasta non parce que dafa violent non parce que dafay wax xale yi nii xale yi fippu non nitu fitna la seen yar baaxul de nasaraan bi dëgg da leen robotiser ay robot da leen defar ba nu mu bëggee ngeen raisonner noonu ngeen di raisonner nu mu bëggee ngeen xoolee mbir yi noonu ngeen di xoolee mbir yi nu mu bëggee ngeen comporté wu noonu ngeen di comporté wu. apiculteur bu mu wootee damay bàyyi sama liggéey ci àll bi ñoo toog Dakar 3 mois 4 mois. parce que sacrifié yu pare la gënoon a yellu mooy parti bi gérer dossier boobu mais y' a pas de y' a même pas de bureau ci biir parti boo xam muy gérer cette affaire là dañ ko état lañ ko jox état nag ñëpp la mais parti bi waroon am benn comité boo xam qui gère l' affaire des détenus politiques. léegi waaw léegi man li nga wax sa wax ji yëpp li ma ci gën a marqué mooy ki nga ne détenu la boo xam ne dafa wàll jabaram hépatite ak doomam te hépatite maladie la boo xam day rey su eggee phase terminale ba biir bi sol ndox jeex na waa ji day dee kon kooku dafa condamné toute sa famille te kenn jëlu ko en charge actuellement est-ce que jël nañ ko en charge ministère bi jël nañ ko en charge mais à 20% dafa dem ba day dem ba day mënul sax day mënut a jot mënuma ko dinaa woon message yi ma envoyé ak vocal yi mënut a jot mais mënut a jot kenn ordonnance moo ko jëlal boppam dañ ko jëlal mënut contact dara tout ça moo koy defal boppam. mais yow li nga xam garaaw na loolu kay xam nga man j'ai des dossiers yoo xam si
toog ak Sonko wan ko rek laay def te loolu dana am léegi wan ko li xaw lépp ci biir ci l'affaire des détenus politiques et le monde sera am na xam bu ma ko sax dafa li muy yàqal parti day garaaw ci loo xam si ay ministres ñoo ko def surtout le ministre de la femme ci la mu war a jouer rôle bi mu war a jouer envers dem naa ba envers les détenus politiques toog nañ maa mu wax ko ne ko carrément les détenus politiques li ñu ko gérer c'est zéro xam nga loolu dafa ñaaw. non mais waajooju kon moom dafa foré hépatite virale ci kaso bi génn wàll ko njabootam te actuellement moom moo leen jëndal ordonnance maanaam dañ ko seetaan. yaa loolu tey taxul may wax loolu moo tax may wax nii di. donc may mën a jéey si laay bi laay waxee may mën a jéey. waaw kooku su dee ay doomam dee moom moo leen seetaan donc non assistance à personne en danger la may mën a jéey ministre de la femme waa ji li mu wax Ousmane Seck mi détenu bi muy wax ne il a chopé l'hépatite virale de la prison de Rebeuss bés bu dee non assistance à personne en danger nga def mënoo yor lu toll di ministère ñu yor cas yu urgent yi ngeen di nekk ci caaxaan bàyyi ñi ñuy dee. mais loolu ak li ñu def ci projet bi moom nee na ma mënutuma ko jot téléphone nee na ma sama ordonnance yëpp maa ko jëndee envoyé na ma fi 200,000 francs ma jël taxi ñëw lépp daal lépp mënu ma la ko wax loolu la xam lu man damaa bëgg Pastef ñu woo ma téléphone ma tegaleen dossier waa ji ñu woo waa ji xam naa beneen waay boo xam si waa ji dañu ko tiire fetal yaayam nekk commerçante dëkk parcelle mu taxu si ñëw sama dëkk ñëw communauté may massifié ci électeur yi yaay yi daa dem ba amatul lu mu fajee doom ji ba dañ ko mu génne kër gi loolu boppa parce que bu ñu ma wooyee mooy bu leen ba ci kër gi leen mais baa ngi nii am na taman te c'est des cas yoo xam ne qui sont proches de moi parce que man groupe WhatsApp détenu politique yi daanaka dama du ma ko déglu parce que y a trop de messages te man su ma xëy suba j'ai aussi affaire am ñoo xam boo toogoon ku mel ni ñi nga xam ñoo yor dossier bu ñu la ko waxee da ngay waaru si yàlla ci ay difficultés yi booy nekk loo xam si rafetul. léegi ku ci ñoo parti bi. du jàppaluñu Ousmane Sonko dañu doon jàppalewul Ousmane Sonko sur suuf da ngay gis ñoo xam si dañuy dundee Ousmane Sonko mais jàppaluñu ko. waaw. voilà am ñoo xam si dañuy ci Sonko gi daañu ci nekk ministre nekk ci député nekk ci maire am ci ay mais Sonko amul lenn lu ñu andil parti bi. daanaka ñoo yàq parti bi. léegi Ousmane Seck may ma relancer la ñiy laajte kan mooy wax kii rakku Akhenaton la c'est Ousmane Seck détenu bi nga xam ne tëdd nañ ñaari at. c'est le grand frère de Akhenaton tëdd na ñaari atu kaso pour Pastef donc mais Ousmane dama bëgg nga ñëw ci discours Diomaye bi ñu ko déggee ba pare parce que daanaka loolu moo tax ngeen génn nga taxaw nga ne baale woo say mbokk baale woo détenu politique yi nga xam ne daanaka ku ci nekk génn nga ak feebar comme ay tokoroog yooyu. ñi ñàkk seen liggéey ñiy dee ci nga ne baale woo te balaa maa ñëw di la jox question bi sénégalais yi doog a yëg ci laay bi kii daanaka bi mu génnee wax bu def point de presse la ko juge doog a woo ne ko yow waxoon naa la ñu remettre la convocation il y a 7 mois moo toog di la xaar boobu ba léegi kon jotoo woon ci convocation mu ne ko déedéet dugguma nag ci fond dossier bi déedéet parce que waxul dossier bi dugguma ci fond bi ndax am na le secret de l'instruction bien vrai que man secret instruction tënkuma man mais moom dafoo tënk du wax li nekk si biir dossier bi mais nee na juge bi nee na émettroon naa la convocation il y a 7 mois jotoo ci kon fi ñu jébbal convocation bi ne ko jox ko Ousmane Seck daf koo bañ a jox mu nekk lu doy waar kon dossier xale yi nga xam ne mooy yéex am na tappalekat yoo xam ne ñoo bëgg mu yéex parce que bés bu feeñee arrangé wu leen donc ñooñu il faut que ñi nga xam ne ñoom la dossier yi concerné ñuy génn di wax mettre leen devant la responsabilité kon kii bu génn lu woon wax du mus a xam en fait dossier bi ne woowoon nañ ko ci il y a 7 mois donc lii mooy Sénégal 80 xale yi dee na la leer ne juge mën naa am volonté génne ko sax émettre ay convocation pour woo ñi nga xam ne ñoo concerné ñu bañ leen a jox convocation yi pour seral dossier bi loolu laa wax sénégalais duñ ko seetaan donc détenu politique yi dañoo war a def vendredi dañu war a def daanaka benn genre manifestation pour état bi dégg leen comme ça dossier yi ñu mën ko enrôler ndax 80 bakkan ñoo tëdd léegi Ousmane Seck yow noo dundee kàddu yu Bassirou Diomaye Faye yi nga xam ne daanaka réconciliation lay woote. ma encore ma nuyu mooy sama président de la République nekk nit ku baax ku disponible. dinaa leen li ma leen njëkk a commencé mooy wax sur la personne c'est l'unique personne boo xam si tu l'appelles à 3 heures du matin il te décroche. Bassirou Diomaye Faye. waaw dama lay wax loo xam si ba ma koy xam du tey ku mënut a sigg xool ma lay wax loo xam si Diomaye maa ngi muñ jàkkaarloo du ma parce que tellement que ci yar ba
mu nekk di xam ñëw na ñaari yoon ci kaso bi seet si mun maa gis un jour la tas teg sama jabar. sama jabar bu boole mbokk benn gàtt bi ñëw mu ñu gis ma ba mu ñëwee kër mu daanaka mënu maa sigg xool ma. xam nga la laa ko wax ba ma seet si kaso bi. dama ne ko Diomaye la bataille est trop dafa góore na jigéen les femmes de Pastef nañu nekk booba ca tàmbale ba laa lay wax. ma ne ko jigéen Pastef parce que dama man ñoom les linguère ba leen di jàpp ñoom may mën a jëyee ñoom ñëpp ba leen di jàpp. keroog man maa organisé loolu ba la ñuy jàpp les linguère les femmes linguère yi ñu jàppoon bundi ko Ousmane Sonko. c'est moi qui l'ai organisé. maa leen fekk groupe buntu Walfadjri ñu ne dañuy def concert de casserole ma ne may mën a jëyee yow pour seen nga Sénégal dañ laa war a xam toppal sama ginnaaw mu wax ma ne ko toppal sama ginnaaw kër laa leen jëmalee léegi j'ai fait une démonstration de force ma ne femmes yi bu leen day jàpp da nga bu leen nangu jàppale dañ leen jàpp yéen ñëpp vous allez on va faire dinaa def loolu ma leen déglu xam c'est des stratégies de manifestation noonu lañ ne mu yàgg fekk boobu ma dem ba bëj ko Sonko ne leen nag na fexe ne ba garde bi ñëw ci laa ne même nu jiyee comme que xeex dafa am te ñun dañoo war a organiser résistance ici à Dakar man je me retire dégg bon donc yéen bu leen jàpp boo tax boo gisee femmes yi ñoom ñëpp a yéegandoo ñëpp ñooy jàpp waaye boobu Diomaye ba ma seetsee avant booba ñu commencé attaque Ousmane Sonko avant ñu may jàpp j'étais en train mooy créer beneen mouvement boo xam si bu jigéen ba dugal ci les femmes de Pastef Dakar yëpp Diomaye ba ma seetsee ma ne ko Diomaye ne femmes yi nañ porté xeex bi bu ñu bëggee mu am tollé international pour mu jël nag ci saa si mu jël dem ndeysaan mais ba yàlla def li mu def ñu ko mu nekk nit ku am valeur ku am éthique discours bi ba mu ci génnee franchement gis bokkul foofu moom c'est Ousmane Seck may wax quoi. man mënu ma comprendre. des gens qui ont commis les plus grands crimes xam nga fam ñaar yoo xam ne moo gën a rëy ci crime yi mooy lan. mooy nga fekk am réew mu ndóol la ñu am di ko fortaate gis néew ci seen alal ay nit jaar fa na ko dexeet lekk. yaa ngi dégg. yaa ngi dégg ay nit jaar noonu dexeet lekk. wala nga fekk ay nit yoo xam si ay citoyens ay Sénégal di xeex pour le développement de leur pays pour seen dëkk avancé nga rey leen. amul ñaari crimes yi gën a rey crimes yooyu ñooñu man je me pose la question comment on peut pardonner comment je peux me réconcilier avec ces gars-là man nag man dama dëgër mooy lan man dama jàpp ni képp ku lekk alal réew mi même boo nekkee bi Pastef te bala ngaa xam ni may wax nii bis bu ma déggoon ñu ne kenn nekk ci bi Pastef def des dégâts ci xam kan ne Ousmane Seck te dinaa la net li may wax nii tu sais que man j'étais avec Macky Sall Macky Sall bañ ko falee. moom la bañ ko falee moom bu bëgguma def loo politique dama ànd dama ne carrément Abdou Mbow ngi toog Birame Faye ngi toog. man leen non man politique jamais du ma mës a def politique parce que la politique ne m'intéresse pas je me battais contre Abdoulaye Wade xam nga kañ laa bàyyi Macky Sall kan laa xam ne il faut le combattre jour ba mu libéré Karim Wade quand il a libéré Karim Wade ci laa xam ne si Macky Sall est devenu un danger pour ce pays de ce fait que man dama gëm ni ñun africains yi dañoo war a xeex képp ku lekk suñu alal dañ ko crime la def. lekk alal réewum Afrique nga xam c'est la oui dafa am fu may développé dama expliqué. nga réew Afrique. fi ñu toll ci ndóol toll ko ci ay jafe-jafe. la ñu am gis ne képp ko këpp seen kees dañ laa war a na Chine di def dañ laa war a fusiller ma loolu laa gëm. kon boog moom moo quand le président appelle à la réconciliation d'accord. mais man ñi jàpp ñi nekk ak réew mi dañ la war a tëj ci kaso bi ma loolu laa gëm ma loolu laa gëm. damm caabi ay 30 ans lañ la war a dóor pourquoi yow man je connais un certain gars bu tudd Moutier qui habite à Amo téléphone portable bu 3000 francs on était dans la même chambre. tëdd na 4 ans kaso lañ ko accusé yow quelqu'un qui vole des milliards de tambabal si dëkk bi. Sénégal dafa neex. mais ñi rey Sénégalais yi comment on peut les pardonner man je dis non man je ne pardonne pas man pardonne ma man dama bëgg ñu jàpp ñoom tëj nañ ci kaso bi ba nga xam ëllëg kenn dootu fekkati nit ab Sénégal du ko rey wala ngay lekk alal réew mi loolu laa gëm. donc Ousmane Seck gis nga bokk naa koo xam ne cellule tëj nañ ko ñaari at ci téléphone 6000 la sàcc donc Sénégal dafa justice ku ma am nday ak ku ma mu amul nday moo fi nekk maanaam bu fekkee sàcckatu milliard nga yow moom sursis ngay am wala bracelet. 4 ans fa laa ko fekk fa laa ko bàyyi ba man xamul fu mu nekk fa laa ko bàyyi man ci prison laa ko bàyyi ki may wax ne fa laa ko bàyyi 4 ans ci benn téléphone bu 3000 francs téléphone ndaw yi ci la ko tëjee ñu tudd Modien habite à Amo. Modien Amo. waaw. yaa ngi ko bàyyi rëbës te téléphone la sàcc téléphone 6000. fa laa ko bàyyi billahi fa laa ko bàyyi mu nga rëbës billahi xaw ma nag génn mais fa laa ko ba may génn man fa laa ko bàyyi loolu fekk boo koy moo tax Bassirou Diomaye Faye bu taxawee suñu kanam naan ñu réconciliation sénégalais yi ay njàccaar lañu. Sénégalais yi xulloowuñu seen biir ndax boo xoolee gis ngeen daanaka gaa yaa ngi dellu rétro ci sabar yi Sénégalais yi dañoo juboo seen biir bi Macky Sall génnee Sénégal la réew mi ne ci jàmm
ñi nga xam ne ñoo nekkul ci jàmm mooy ñi sàcc suñu alal parce que xam nañ ne ñun lañu amal problème ñooñu laa wax ne kenn mënuñoo jubóole ak ñoom li ñu parce que dañuy toj keesu état yi yëpp te fañ fas yéene wu ñu woon reculer xoolal gars yi bu ñu ñëwee ñaata la ñu récupérer taxut sax ñu régler problème yi kon fa lañ doon jëm ci guerre civile lañ doon jëm Sonko dafa sauver dëkk bi mais naafex yi duñ leen ko wax naafex yi les naafex la duñ leen ko mës a wax non à cause de moom booy yi dee 80 ba non moom bu fi tuutoon xeex guerre civile moo fi doon am ay julli sénégalais yi ñooy dee yàlla defantuwul de bu fekkoon Sonko moo tax booy dee que moo rey booy yi moo sacrifié booy kon yàlla du ko dimbale ba mu yor Sénégal gi boo xam ne Maodo fa la tëdd Serigne Touba fa la tëdd Maulana Cheikh Ibrahima Niass l'international fa la tëdd Aline Sitoé Diatta Lat Dior Ngoné Latyr Diop fa la ñu tëdd su fekkoon dëgg-dëgg lu ngeen di jiñ Sonko moo ko def du gouverner tey dëkk bi bande de cons kon nañu continuer nañu xuus tapoter leen parce que sujet yi ñu war a aborder fii dafa gudd dafa bëri seen tapotage nag seen partage dafa néew soutenir leen live bi seen tapotage seen partage dafa néew xeeb naa torop seen taxawaay ñu ngi def suñu waar ñu ngi def suñu partition di leen wax ni man tey je suis un politique je suis en train de lancer un mouvement politique nekkatuma nag kese liveur activiste mun ngeen ko sax sentir j'ai décidé de me lancer en politique définitivement pour aider ce projet-là et mon mouvement sera un bouclier de ce projet un bouclier de fer laa leen wax déggu leen ma de un bouclier de fer pour la défense de ce projet-là moo tax ma lancer mouvement bi wutuma audience soxlaw ma sa gisee ak Diomaye ak Sonko dégg ngeen te dinaa doxal bu neexee suñu borom mais projet bii nii nekkatut yëfu xeexu Pastef lu ñu daloon jamono Cheikh Anta Diop Mamadou Dia du ñu dal parce que dañ toogoon di leen seetaan Sonko mii duñ ko seetaan jamais de la vie te Diomaye tant que mu ngi ànd ak Sonko it duñ ko seetaan ni parce que Diomaye tant que mu ngi ànd ak Sonko it duñ ko seetaan ni parce que ñoom ñu ngi kaso voilà kii di laaj quel projet xanaa doo sénégalais ban dëkk nga ne kañ nga juddu laa lay laaj bul wax loolu bu fi kenn découragé bugguma gis ab patriote bi wax découragé naa bu leen loolu faiblesse la te seen oppresseurs yi nasaraan yi communication bu ñu teg ñii ñëpp pour loolu la pour ngeen découragé li ñuy dugal ci suuf di rokos yëpp pour ñu gis ngeen commencé déserté di découragé bu kenn découragé taxaw leen tant que Sonko découragé wul bàyyiwul bu kenn si yéen bàyyi voilà yow nga ne Sénégal nga juddoo léegi nag comme nga ne Sénégal nga juddoo xamoo ban projet la kañ nga juddu xanaa dëmb nga juddu wala semaine dernière nga juddu laaj naa la ban semaine nga juddu yaakaaruma ni am nga ñaari weer ci kaw suuf sama gaay léegi déglu leen ma wax naa leen noonu Sonko yi di ñoom Barthélémy Dias xam nañu ni ñoom dañuy dof-doflu ci kanam Sénégalais de mais ñoom ci seen bopp xam nañu bu baax ni noonu Sonko yi du ñoom te noonu Sonko yi newuñu Afrique newuñu Sénégal mais ñoom dañu bëgg a liggéey ak noonu Sonko yi léegi ainsi xam nga lu ñuy def lu ñuy wax merchandising en marketing xam nga luy merchandising mooy produit bu defaru di jaay boppam produit bu defaru di jaay boppam est-ce dëgg c'est-à-dire que dañ nekk di yëngatu pour que occidentaux yi ñoo xam ne Sonko rek la ñu bëgg a liquider fu mu toll nii ils l'ont essayé avec Macky Sall yaakaar ni seen marionnette bu ñu bàyyi foofu di Macky Sall il serait capable de le faire Macky dem ba affaire bi ëpp ko doole
mënatul léegi ainsi nii affaire bi rëcc na leen gars yi falu nañu mais ainsi dañuy bëgg forcément ñu xam ne écarter Sonko ci Diomaye liquider Sonko loolu lañ bëgg parce que xam nañu bu ñu paree ci Sonko Diomaye moom dañ koy takkal buum rek di ko diri comme béy te seen dëgg léegi loolu ñoom mënuñu ko def tant que jaaruñu ci ay opposants ci ay mouvement de société civile soi-disant mouvement de société civile ci ay mouvement d'activistes de faux activistes de faux démocrates de faux républicains parce que forcément dañuy jël ay tour mel ni ñuy bëgg a dimbale Sénégal tudde mel ni askanu Sénégal lañu soxla mosoo leen gis benn révolution boo xam ne dafa aboutiru wala benn combat du ma wax sax révolution parce que révolution du positif la munoo leen gis benn genre xeex parce que xeex bu ñaaw bu salté bu réussiru tant que utiliser wuñu peuple bi ci boppam ce qui fait que seen mouvement yëpp dañ koy coller dañ ko jox ay tour yu mel ni ñoom peuple bi la ñuy liggéeyal alors que en vérité liggéeyal ñu peuple ay manko taxaw askan bi ay tour yu mel noonu daal mais en vérité liggéeyal ñu peuple bi léegi force exogène yi nasaraan yi dañuy xool ñu si gën a xarañ ci ñoom ñu woole loolu tantôt nga dëgg ñu ne opposant bi dem na voyager dem na Paris dem na Europe dem na kii Suisse dem na Canada dem na États-Unis lan la fee wut gars yi xamuñu Barthélémy Dias ñëw na fan yi fii ba gars yi di ko sonkoriser affaire bu rare il est le seul opposant bu gën Sénégal dem diaspora ñu koy sonkoriser diaspora moom mu ne ñun motuñu 4% suñu poids ça pèse pas lan la fii wut kon xam ngeen bu baax ni nit boo xam ne gëmul diaspora faalewul diaspora lan lay ñëw fii am na lu mu ñëw lijjante fii nag ñii ñooy jël Sénégal di ko jaay ñooy jël Sénégal di ko jaay nasaraan nga nit ku weex te lu ñuy lijjante yépp si suuf la ñuy lijjante bu sottee ñi gouverner leen si ngeen di xam Macky Sall loolu dal na leen loolu tax nag visitu doomu George Soros bi dugg si palais présidentiel dem dina ma intéressé lool léegi dañuy commencé dugg si fay yi ci loolu laa bëgg a ñoo wax dina ma intéressé lool loolu tax Diomaye dafa jot pour que ñu taxaw mystiquement ci wetu Diomaye politiquement ci wetu Diomaye géostratégiquement ci wetu Diomaye parce que tout gravite autour de Diomaye pour liquider Sonko c'est-à-dire déglu leen ma de tout gravite autour de Diomaye dañ ko nekk di bëgg a wër ndombo pour utiliser ko contre frère am di Sonko loolu lañ bëgg gis ngeen Burkina Faso gars yi bu ñu bëggee daan Thomas Sankara frère am di Blaise Compaoré lañu wër mais du bu dee xam nga cette fois-ci kee mooy président keneen ki mooy ministre mais Burkina Faso keneen ki mooy président ku ñu soxla moo nekkoon président ku ñu bëggoon a wàcce keneen ki nekk ci wetam mooy frère am parce que dañuy def tout ba wër kooku ba pare utiliser ko comme kee mooy bañkat bi ñu wàcceew Sénégal tamit même chose lañu bëgg a appliquer mais xam nga cette fois-ci bu ñu ko def ci ay fetal mais dañ ko bëgg a def politiquement jaarale ko ci appareil judiciaire te bu leen ma de ñii fu mu toll ne nga lu ñuy préparer élection présidentielle 2029 dama bëgg a patriote yi ngeen ubbi seen xel ngeen yeewu élection présidentielle 2029 moom la ñuy waaj ñoom loolu te ainsi il gravite autour de Diomaye pour l'isoler Sonko wax na leen keroog mu ne loolu mooy système ils font tout pour isoler le président bu ñu paree ci moom nag mooy fexe ba Sonko bu mu doon candidat ci élection yi di ñëw est-ce que dégg ngeen bu baax man gëm naa ne sax Sonko du présenté wu comme candidat 2029 Diomaye mooy présenté mais ñoom dañu soupçonné ni peut-être Diomaye dina dem ba bàyyi Sonko 2029 mu doon candidat moom mu gouverner benn mandat bi rek te ñoom dañuy wax ni Sonko mi bu Diomaye poussé dès le premier mandat Sonko toog bi affaire bi day takkar naa si ñun day gën a compliqué
loolu tax ñu teel a jël Sonko teel a engagé wu ci Sonko pour liquider ko gaaw. waaye def waaw te lii ku mu neex appel vidéo ba mu neex la ndax jàpp nañ ko ci waaw Awa Sey ziar naa la aadi nag war nañ koo jàngal éducation parce que yar dafa baax de waaw yar dafa baax Awa Mbow ziar naa la Magu Kara ziar naa la Adi yow am na benn waay bu fa dugg léegi nee na ma Bart président 2029 to yaakaar naa yéen da ngeen bëgg a ñëwaat de Adi da ngeen indiwaat Amadou Ba wala da ngeen di indiwaat Amadou Ba waa saa waay Bart gisuma mu def conférence de presse démb xam nga barke démb wala damaa juum Bart def na conférence de presse kay maa xamul ci li mu doon wax de mais yaakaar Bart def na conférence de presse de Barthélémy Dias def na conférence de presse de waaw Macky Sall rek waaw yéen waa Bart nee na ngeen dem toogi waa kër Barthélémy Dias nee na ngeen dem toogi yéen élément Macky Sall dégg nga voilà yéen da ngeen war a bokk ci ginnaaw Barthélémy Dias dem leen bokkatu foofu yéen ndax yéen amatoo leen candidat di Macky Sall dootul nekk candidat xanaa am Amadou Sall ngeen indi Amadou Sall mu nekk seen candidat Amadou Sall mun ngeen koo indi mu nekk ab candidat mun na nekk seen candidat de waaw wala kii Mame Mbaye Niang mun na nekk seen candidat mais Mame Mbaye Niang PS la Mame Mbaye Niang du APR de PS la yéen waa APR kan mooy seen candidat Adi kan mooy xanaa Abdoulaye Abdou Mbow de mun ngeen ko def candidat moom waaw Abdou Mbow mun na nekk candidat ndax yéen amoo leen candidat Karim Siyax mooy nañ ci Karim nee nañ ci Karim la ñuy àndal yéen amoo leen candidat yéen Adi amoo leen Macky Sall mënatul nekk candidat yéen doog leen ngeen noppaleeku wut leen candidat wut leen candidat waay bu la ñu sonal dem leen jëli Amadou Sall doom ji ngeen def ko candidat dégg ngeen. ñu teel a jël Sonko teel a engagé wu ci Sonko pour liquider ko gaaw il faut pas que waa ji mës a doon président Sénégal loolu mooy xeex bi léegi ñoom Barthélémy Dias xam nañu bu baax lu nasaraan ya bëgg ils le savent xam nañ ko bu baax a baax a baax comme nag amuñu moyen parce que ñoom xam nañu ñoom kese face à Ousmane Sonko, ils ne pèsent rien du tout et ils ne pèseront rien jusqu'à l'extinction du soleil. Ils ne pèseront rien du tout. Xam nañ loolu ay nit yoo xam ne ñoom pour seen ñi nekk sa ay maire fa Sonko dimbale leen ñenn ñoo xam ne Sonko dimbalewu leen pour ñu nekk sax député problème la am ñoo xam ne lu ñu doon jomaay mii di suñu président déglu leen ma de jomaay njagañaaw élection locale yi njagañaaw la juddoo màggee fa yaroo fa élection locale yi mais benn femme moo ko dóor njagañaaw su jomaay nekkee président bëgg bu askan di nangul Ousmane Sonko bëgg ko moo waral jomaay nekk président te loolu jomaay da ko war a xam wane ko xamal ko ay soxnaam ñëpp ñu koy wax yàlla moo la fal wala sénégalais yi ñoo la fal ak nii ak nii ay hypocrite lañu dégg ngeen képp ku wax jomaay yàlla moo la fal te gënoo la ñu xam yàlla nag dégg ngeen gënoo la ñu xam yàlla de bu leen fonto yàlla seen caaxaan ngeen nekkee bu leen ci dugal yàlla mooy fale ok kon yàlla lu mu def ko da ngeen bëgg a jiiñ yàlla ay ñaawteef parce que reykat yi président yi di rey ay nit fii ci ay dëkk yëpp yàlla moo leen fal te yàlla wax leen ni xam naa luy ñëw xam luy dëmb xam luy tey kon léegi président yi di rey seeni askan war a rey seeni askan suba yàlla moo leen fal kon defuñu baakaar kon ay nitu àjjana lañu def ndekete kon te jomaay de bu fi reyoon tamit yàlla moo rey ndax moom moo ko fal te moom xam na lu jomaay war a def il faut que ngeen xam ni yàlla
ku maandu la te am na fu mu yem ak nit mu ne nu ngeen mel njiit yi mel noonu rek ngeen di am c'est-à-dire que seen njiit su ñàkkee fayda rek parce que yéen a toog nekk si ñàkk fayda mu mel noonu gis nga boo leen amee fulla président bi day am fulla forcé parce que bu xam na ni su amul fulla di ngeen ko waa yow di ngeen ko toroxal wala ngeen def ko lu metti génne ko ci di réew mi di ngeen xeex ak moom mais président bu gisee ñu ñàkk fulla ngeen da leen di traité tamit comme ñu ñàkk fulla ñu ñàkk fayda loolu tax yàlla suñu borom dafa wax nu ngeen mel njiit yi mel noonu rek ngeen di am léegi nag sëriñ bu fi toog di naan leen yàlla mooy fal mooy joxe nguur kooku xam-xamam dafa des maa ko wax xam-xamam dafa des wala fu muy wax ak yéen bokkut ak fu dëgg fu mu waree wax ak yéen wala soit dafa bëgg ngeen nangu rek maanaam des fois am na yeneen communication ci diine c'est une manière juste de dominer les croyants c'est juste une façon de vous dominer quoi c'est-à-dire que dañuy laal seen foi c'est-à-dire que pour que ngeen nangul nit ki rek falu na nangul leen ko yàllaa ko jox nguur gi nangul leen comme ça doo leen fipp loolu bokk na ci lu delloo Afrique ginnaaw loo tax nasaraan yi dañuy fal nit sax imposer ñu nit sax fekkee du yàlla moo ko fal de nasaraan yi ñoo ko fal ci ay hold-up électoral sëriñ yëpp yëg ci minbar église ñëpp pasteur yëpp ñu ne c'est Dieu qui l'a donné le pouvoir yéen ñëpp ngeen toog Afrique c'est comme ça alors que tubaab bee ko fal tubaab bee fal nit sax ci ay hold-up électoral jaxase carte yi yëpp imposé ñu ab président ñu ne yàllaa fal nit ki Senghor yéen a ko fal Senghor yéen a ko fal wala tubaab yi ñoo ko fal wala yàlla moo ko fal laaj naa leen entre yàlla yéen ak tubaab kan moo fal Senghor tontu leen ma xool tontu leen ma tapoter leen en même temps tapoter leen bu baax a maximum et puis ngeen tontu ma entre ñun ak yàlla ak tubaab bi kan moo fal Senghor bu muy nekk premier président du Sénégal yan laay déglu de fii mu ne maa ko fal man judduma woon jamono yooyu judduma de mais su ma waxee ñun parce que suñu maam ya fi nekkoon am na ku wax ni tubaab ya la kon ñaari nit rek laa gis mu commenté te nee ne man la maanaam mooy ñun te mu ne tubaab bi la kon gis ngeen waxoo citeewu leen yàlla kon génnee leen ci yàlla du ci lenn Senghor tubaab yi ñoo ko fal loolu tax la preuve bu mu toogee bu tubaab yi doon def rek lu ñu soxla rek loolu la doon def c'est tout c'est fini fii ku fi tubaab bi fal bu toogee lu tubaab yi bëgg la def yàlla sa lu mu bëgg du ko liggéeyante yàlla ku mu fal bu faloo rek forcément lu yàlla bu bëgg lay def voilà forcément lu yàlla bëgg lay def peuple bi ku mu fal normalement bu faloo lu peuple bi bëgg lay def mais bu nelawee bañ ko noot ñu ko noot mu bëgg la ñuy def c'est-à-dire Diomaye du yàlla moo ko fal ñun ñoo ko fal dégg ngeen Diomaye du yàlla moo ko fal ñun ñoo ko fal ñun dégg ngeen léegi ni ñu mel Diomaye noonu lay mel c'est-à-dire que Diomaye bu commencé ñàkk fayda ñu toog di ko seetaan parce que ñu nit dañu ñàkk fayda souvent day continuer di ñàkk fayda loolu tax yàlla wax ni ngeen mel njiit yi mel noonu ngeen di am du dara affaire bi xam-xam kese la Diomaye ñun ñoo ko fal du yàlla génnee leen si yàlla ba mu set seen kilifa yi ñooy waxee noonu parce que arabe yi noonu la leen jàngalee diine ñuy waxee noonu arabe yi moo leen jàngalee noonu ñuy waxee noonu beneen côté bi tamit église bi noonu la leen jàngalee ñuy waxee noonu loolu tax lu fi xew rek ñu ne yàlla la am na lu bëri luy xew yàlla du ci len dañuy tooñ yàlla rek ñun la am na accident yu bëri yuy xew ñun la du yàlla
am na yàqu-yàqu yu bëri yi xew ñun la parce que ñun ñoo yóbbu suñu bopp ci kaw énergétique accident am ñuy dee après ñu ne yàlla la léegi ku xaru nag lu tax léegi ku xaru ba dee doo leen ko wax ni ndogalu yàlla la te ngeen ne ko woy boo xaroo safara nga jëm yéen sax si seen raisonnement vous n'êtes pas cohérent parce que si nu mu leen neexee rek si lay nekk yenn seen bu yàggee ngeen juñ ko yàlla bu yàggee ngeen ne mooma ku xaru da ngeen koy wax mooma moo xaru safara la jëm ngeen koy wax dëgg la wala du dëgg mais bu ngeen di jël seen carte yi di dem voté ji jomaay falu da ngeen wax yàlla est-ce que yàlla moo demoon voté ji moo demoon ci bureau de vote yi loxo yàlla xejul ci kaw suuf loxo yàlla xejul ci kaw suuf ay tëggil yaatoom ñoo fi xej ay feeñuwaay yàlla ñoo fi xej nag jëmm ji ak feeñuwaay bokkul dégg ngeen journaliste gi di présenter télé yéen ñëpp ngeen toog seen salon di ko seetaan ngeen koy gis loolu feeñuwaay la mais jëm moom xejul ci télé nangul ngeen ma loolu ba nangu ngeen loolu tellement que dañu laver seeni cerveau tubaab bi dafa laver naar bi laver ba ñun sax bu ñuy wax doole ñu dégg lii moo taxoon Cheikh Anta Diop sonn ñu fi doon wax boroom xam-xam yépp sonn ba Ousmane Sonko mii loolu moo ko sonal ñun lañu amal problème ñooñu laa wax ne kenn mënuñoo jubóole ak ñoom li ñu war a def mooy ñu goqi alal gi ñu sàcc première vague nag jàll na convoqué nañu Ismaïla Madior Fall convoqué Sophie Gladima convoqué Ndeye Saly Diop Dieng convoqué xaw ma Mansour Faye Ismaïla Madior Fall ngi këram daanaka boo matul léegi ñu dindi bracelet bi parce que waa ji ko tuumaaloon delluwaat na ci ay kàddoom maanaam génnaat na ca ba mu set Sophie Gladima ngi nii contrôle judiciaire la am deuxième vague bi ana yeneen ministres yi damay tudd ay tur nag tooñu ma ci kenn neew ma dañoo def ils sont présumés innocents waa Abdoulaye Diouf Sarr ak Covid 19 bi du ñu leeral Abdoulaye Diouf Sarr ci Covid 19 bi du ñu ko leeral Abdoulaye Diouf Sarr ministère de la santé du ñu leeral en fait li mu def ci xaalisu Covid bi neew ma dafa def mais nañ leeral keneen ak keneen ku bokk ci dossier Covid bi duñ ko leeral dañuy toog di seetaan rek Sénégalais yi moo tax ma ne ñu ngi ubbi seeni nopp di ubbi seeni bët di xool ndax dof amu fi jamonoy Macky Sall dañ ñoo bombardé ak rapport ñu ne da cee tegoon kudd bi Diomaye ñëw daal ne man awma kudd bu may teg ci rapport yi nga xam ne teggi nga leen président ci kudd yi jël leen nga teg leen sur la table ñu instruire leen ci justice ñun loolu la ñuy xaar te détenu politique yi nee na baale wuñu kii ma ci jël nii ñaari atu kaso la tëdd Bassirou Diomaye Faye seeti woon na ko prison da ko doon woo téléphone ñuy déggante normal xam na jabaram xam ay doomam muy Ousmane Seck di maggu Akhenaton muy Ousseynou Seck nee na baalewaanul wala mbaalewu ko kon réconciliation boobu comme je le dis c'est un vœu pieux maanaam loo xam ne la mënul nekk ndax sa njaboot boo fekkee ne dangaa njaboote ñoo xam ne ñii dañoo rey ñii tooñ ñii balaa nga leen a juboole tegal ñi si yoon ba pare bu ñi war a dem kaso bu ñu demee kaso ba ñu corriger leen ba pare su boobaa ngay doog a wax réconciliation donc le président ne doit pas et ne peut pas mettre les charrues avant les bœufs comme je le dis il ne peut pas depuis son bureau décréter une réconciliation parce que réconciliation kenn du ko décréter xol mooy réconcilier xol mooy juboo te xol yu juboowul parce que injustice bi fi nekkoon jugu fi ñi sàccoon alal gaa ngi ko yor xale yi dee kenn xamul kan moo leen rey donc loolu du fi nekk ba pare nga am réconciliation donc Ousseynou ñu ngi lay déglu en tout cas Ousmane Badji invité naa ko deful yéegul donc bu amee beneen détenu boo xam ne bën na yéeg parce que Ousmane du ma ko invité mu war a def demande deful demande du ma ko forcer mu def demande yow def ko demande égaleel donc live bi bañ a yàgg. voilà léegi xam nga xamul tax may insister. ci pour que ñu justice am. ñun man maa maar ci ay Afrique dañoo war a pare ci ay scandale gis nga Afrique bis bu li xew Chine bis bu ñu ko defee Afrique. mooy ko sàcc alal réew mi dóor ci kaso bi ba nga tëdd ko ba nga xam say mbokk xam nañ tëdd nga ko bu baax. léegi Afrique day dem gis nga problème de corruption. ak problème de crime bis bu ñu ko résoudre rek Afrique day dem dara du ko dee. bu la wóori ni tey bis boo fi jëlee benn dërëm ci kaso bi ngay dee bis boobu loolu bis bu ñu koy instauré en Afrique ci la Afrique di demee mais tant que ñi ngi négocier di am looy négocier di am looy xool duñu mës a dem fenn
loolu man mënuma comprendre te ñi ci bari ñi jàpp kat mooy ñi nga xam si dossier Macky Sall moo bàyyi ñun suñu dossier laalaguñu ko. mais des gens qui ont volé ce pays qui ont pillé ce pays lekk suñu contrat milliers Aliou Sall kenn du wala Aliou Sall kenn du ko Aliou Sall. ñoo fi newoon 400 000 de. man mënuma comprendre ñoom mënuma comprendre man sax parce que bu ñu amoon ay instances yoo xam da nga mën a wax fi ngay waxee li la métti nga ne waaw mais dañoo war a créer ces instances nga xam ne si yow da nga mën a am li ngay wax donc boobaa am na lu ma wax fii du ma ko wax fii ci biir foofu lañ koy waxee. foofu lañ koy waxee. xam nga mais y' a pas ces instances là da ngay am benn problème doo am ko waxal Abbas Fall nga mën a woo téléphone na ko kër jot mu jot ko. c'est un gars exceptionnel ma xam la loolu. ak loo ko mën a waxal nit ko xam si ku gëm Ousmane Sonko foo ko waa jot ko. Abbas moom loolu boo ko waxee dina am ay ko. lamman loo ko ci def la man la def. mais ku dul moom amul kenn koy woo téléphone ba jot ko. Abbas Fall. li may wax nii dafa grave de. taman li ma koy xam mooy c'est que man mi Ousmane Seck nekk militant de première heure. man le livre de solution de Ousmane Sonko. man maa ko pile man c'est moi qui ai fait la publication la publicité bi maa ko def. pour boog ñu amul xam nga booba la livre solution bi. ba Sonko bi doon nga xam c'est le premier livre qu'il a écrit man maa def publicité bi ci S2S. ci YouTube. kooku du tey am yenn des militants de Pastef yoo xam si c'est des cadres. ñoo xam ñoo war a gérer parti bi le bureau politique ko ci bëgg a jot doo ko jot. c'est tout un problème. lan Abbas Fall est l'unique personne boo xam si boo na ko kër jot ko. te pourtant il est ministre moom ak Ousmane Baro. te pourtant ils sont disponibles qui se battent pour le parti. te pourtant ministre la. te pourtant ministre. kooku loolu kooku moom maa ngi koy see man nag du ma ne kenn yàlla ngi lay nuyu man li ma xam daal mooy ñaar ñooñu man. foo leen woo jot ko man toog naa ministre boo xam si. man sama liggéey yàqu ma bëgg branchement courant mooy courant bi ñu jëlee ko fee andi ko fii nga xam si moom mu yor secteur bi. ma wax ko daanaka faalewu ma te billaay su ma la waxoon la nekk ci biir lépp nga war ci yàlla daanaka bu ñu ma jàppee moom am na ci responsabilité. koo xam si ne ko man branchement courant laa bëgg maa ngi doon génn kaso sama liggéey toog naa ma 5 ans 4 ans yoo xam si daanaka sama liggéey dafa yàqu te dama war a commencer sama liggéey nga bëgg nga xool noo ma mën a jàppale à travers ces relations pour que ñu brancher ma courant jëlal ma ko poto bi parce que ça me coûte presque 2 millions wala 3 millions waaye seen rek dafa nekk dama Ousmane yow lii boo ko andee fii ça veut dire quartier bi fi may liggéey à Toubacouta sama daal ba damaa mujj génn bàyyi ko. c'est que man Ousmane Seck lañuy loolu waxtu ma keneen. te sa liggéey ci biñ la jàppee rek la yàqu quoi léegi Ousmane. kon daanaka li nga xam ne mooy dossier François Manko bi ñu ngi enquête ñu ngi ci enquête actuellement ndax woo nañ la déglu la démb. bul dugg dans le fond woo nañ la déglu. waaw dugg dans le fond dimanche dama brigade de recherche woo quand j'ai fait la vidéo bi ba mu génnee lañ ma woo. na ma woo ma téléphone ne ko dama tiyaa une convocation yow dañoo brigade de recherche dimanche si ngoon ma dem jëli ko waxuma ko kenn. parce que voilà parce que man amuñu parce que damay jàpp ni c'est ma dem jëli ko tranquillement tey laa ko doon wax tey. tey nit ñu ko bari 99% Sénégal kenn xamu ko loolu sama famille ma ne bu leen ko wax kenn. ma dem jëli ko dem laa dem devant le juge ñoo taxaw maanaam mu posé ma question na ma nag. ça fait 7 mois maa ngi lay jéem a gis j'ai émis la convocation depuis le 30 janvier. ba tey jii lañ may doon ànd man la nag loolu moom xanaa loolu am na ko boole ko kon loolu am na koo def. merci ndax man ne ko boo gisee sax loolu mooy li tax man parce que bëggul parce que dis leen parti mooy. sama parti laa nekk. dégg nga mais Sonko ba mu waxee tapé sur la table ne y a des gens qui sont là qui ont créé des crimes qui tamit man ci foofu la ci dynamique boobu la nekk foofu la ñu dóoree ñu tamit. heureusement mënu woon sa vidéo bi laa gis. automatiquement j'ai appelé à la police pour que ñu décerne les convocation bi ci la ma ko andi man mii ko waxuma ko kenn waaye nag muy ji ñu posé ma question ñu ma wax la li ma xam lépp ci affaire manque bu voilà loolu la. en tout cas dorénavant il ne faut pas vous taire parce que soo waxul woon tey kon kenn du la woo déglu si dossier François Manko boobu kon sénégalais il faut que ñu am taxawaay bu mat sëkk pour dossier yi egg jusqu'au bout parce que ñi ko def ñu ngi Sénégal. À des niveaux insoupçonnés parce que ku mën a tee convocation ba àggul ci nit yow am nga intérêt ne dossier boobu bu àggee yow boo mootu ñu jàpp la. bu demee ci juge nga téye ko lu mat 7 mois lànk bañ ko joxe. loolu dafa garaaw parce que du man dong de waaye xaaral ma fa nee na ma yéen 7 personnes yëpp laa jox convocation. 7 personnes. nee na ma yéen non les 12 personnes de force sociale yéen ñëpp bind naa convocation depuis 7 mois te ñun ñëpp kenn jot ci convocation du man dong de. non Sénégal.
munuma vous les 12 personnes j'ai décerné convocation yi ñëpp ñu bloqué ko ça fait 7 mois ñu bloqué ko. loolu moo la woon le système est toujours là. le système bi il est toujours là. système bi dañuy saboter suñu politique di saboter ba léegi Sénégalais yi mere parti bi mere Ousmane Sonko mere Diomaye alors que c'est des gens de l'ombre qui sont c'est mooy le gouvernement le régime en profondeur ñoo fi ñoo téye système bi. l'état profond. l'état profond moo téye système bi l'état profond mu nekk ay nit ñoo xam si ñoom il vit que de la sa yoon nekku ci amul ils n'ont pas de compte à rendre à personne en 2029 Sénégalais ñu ne ñu rendre compte. ñun ñoo xeex ba jël réew mi kon ñun ñoo war a assumer gérer réew mi s'ils veulent nous sanctionner qu'on nous sanctionne s'ils veulent nous applaudir qu'on nous applaudisse mais l'état profond nga yaakaar nañ ko mel ni l'affaire de Manka bu ma demee man ba mer ba tapé sur la table Sénégalais di ñu Sénégalais mer ci nekkate ay nit ñoo téye convocation yi léegi loolu toll nit ñi suñu mere duñu mere ki téye Sonko la ñuy mere ak Diomaye fekk ñu ci dara moo tax sama live bi sànq ba léegi ñu ngi koy signaler sànq tuuti mu dagg kon bu ngeen ma mënee like ngeen partager rek parce que xëy na am na ñu koy déglu te arrangé wu leen su ngeen mënee partager. donc Diomaye ñoo ko fal dégg ngeen léegi nag gars yi dañ ko bëgg a wër te buñ ko wëree dañ ko bëgg a yàq su boobaa ñun ñoo mel noonu. parce que ñun ñoo toog seetaan gaay wër ko ñoo ñàkk fayda parce que nit doo tabax sa kër ba pare waa koñ bi di tëb miir di si ñëw di si puub di si saw di puub sa piscine di fa saw di fa tufli di def lu leen ne di sànni seeni poubelle te yaa ngi toog di ko seetaan ngay jooy jógoo jël yat jógoo jël ay moyens xeex ak ñoom demoo leen porte jaaroo si yoon porte plainte leen ça veut dire que yow yaa ñàkk fayda loo tax ñi ne ñu ngeen mel seen njiit yi noonu la ñuy mel wut leen ay raisonnement yu ñuy dimbale nit ku ñuul bëri na lu la tardel mooy nu ngay gëmee diine yi ak nu ngay utiliser diine yi nu ngay concevoir diine yi nu ngay gérer sa croyance sa foi bokk na ci lu tax sax ñu noot te jot na ngeen xam ni mbirum yàlla du yëfi nit yëfu nit du yëfu yàlla mais yàlla bëgg na ko am fulla soo amee fulla mën na la dollil la lay dolli doole dollin la xam-xam dollin la gis-gis loolu la ñuy wax wolof njaay loolu lay wax yàlla béel sa tool yàlla béel sa tool gaa yàlla am na mais bu ko xaar demal jëf di jël yàlla fekk la fa dollin la doole mais yàlla musul dem ci bureau de vote ci urne di voter suñu place kon bu leen wax ni moo fal Diomaye falu fi kenn ku fi falu ñoo ko fal lu mu fi yàq nag moo ko yàq parce que yàlla du leen wax ni man xam naa luy ñëw ba pare ngeen moo fal Diomaye léegi Diomaye bu nekkee reykat kon saa da ngeen bëgg wax ni yàlla si boppam moom moo rey et que Diomaye baakaarul parce que yàlla moo ko fal te yàlla xam na luy ñëw kon jot na ngeen xam lan mooy yàlla ak fan mooy yàlla ak kañ la yàlla di yàllaa si suñuy mbir kañ la yàllaa di manifester suñuy mbir luy yàlla lubbi gi kañ lay manifester wu est-ce que am na fenn foo am daf ñuy bàyyi ñu jëf moom mu toog wala nan la voilà c'est important donc nañu protéger Diomaye nañu continuer système bi ainsi lu muy lijjante mooy nan lay wëree ndombo Bassirou Diomaye Faye an leen parce que il faut que ma charger wala sama téléphone bi parce que dañ ci war a yàgg tuuti thème yi ñu war a aborder dafa bëri mais bu ma sañoon nag ngeen tapoté parce que seen tap na trop non seen tapotage yu néew na gaay suma sañoon ngeen tapoté voilà ngeen góorgóorlu quoi naay neew fi sama mbokk bi mën a partage inshallah sama binom bu yegsee moom partage yi na ko gérer quoi sûrement mu ngi liggéey wala yu mel noonu mais bu wàccee rek gëm naa bu gisee live dinañoo def joobam quoi naay na voilà donc ñoom dañu bëgg
écarté kii di Bassirou Diomaye Faye isolé ko defaral ko bagage dugal ko ci ay kuréel dugal ko ci ay lobby dugal ko ci ay affaires yu bizarre yooyu noonu du ma tudd seeni tur seen dëgg loolu lañ bëgg su boobaa du juboo ak Sonko parce que Sonko gis ngeen ba léegi am na ñu leen di wax ni wooy Sonko parce que dafa am mandat d'arrêt international bu demee dañ koy téye waaw Sonko mandat d'arrêt international ci lan la amee mandat d'arrêt ñu ne caaxaan baaxul quoi caaxaan baaxul quoi mandat d'arrêt boo xam ne kenn musu ko gis fu ñu ko publier muy média nasaraan yi muy média Sénégal kenn lu dul ci ay démenu activiste live tiktoker même journaliste yi sax yu nekk Sénégal sax génneew ñu loolu seen gémmiñ journaliste bu responsable bu xam liggéeyam dëgguma mu wax ko de Sonko moo joxut importance Occident loolu ngeen xamul et puis mu ngeen gis ni seen plan moom ak Diomaye dafa mel ni Diomaye mooy dem ci occidentaux yi Sonko dem ci dëkk yu ko intéressé moom Sonko dafa gis ni ñii dañu yàgg sonal Afrique dañu yàgg emmerder dañu yàgg jël lépp suñu alal yëpp moom ko ak ci moom dañu yàgg teg xel loolu da leen négliger loolu sax pour ngeen gis ko fii dina jël temps de léegi Diomaye ñëw yu muy ñëw fii la war a def attention tukki yu muy tukki dem dans les pays occidentaux na def très attention parce que ay lobbies la amal affaire ci loolu dañuy intéressé wu bu baax a baax ci kii di George Soros d'abord juif la dégg ngeen pour ñoo xam ne xamuñu ko juif la c'est normal man loolu moom dérangé wu juifo jullit moi j'ai pas ce problème que tu sois juif que tu sois chrétien que tu sois musulman que tu sois athée moi à l'instant que tu te comportes correct vis-à-vis de moi ça me dérange pas parce que la religion est une affaire personnelle ku nekk bu nga gëm lu la neex man noonu lay fonctionner ay sax man tànn naa lu mu bëgg man sama ajana laay lijjante ajana jàmbur sama yoon new si soo ma ñëwee laaj nag naa jox sama point de vue mais du ma dugg ci cadre boobu nag chaque fois yaa xam loo gëm looy gëm ko la religion est une affaire personnelle c'est Anta Diop sa loolu la wax voilà donc George Soros moom mooy papu ci xaaral ma dugal seen photo puisque foofu la ñuy ñëw moom mooy papu waa ji Diomaye ñëw recevoir moom mooy papom mooy Alex Soros mu ngi tudd Alexandre Soros moom docteur en histoire la pour ñoo xam ne xamuñu ko docteur en histoire la c'est-à-dire histoire la doon jàngee université New York suma jum New York seen université foofu la jàngee docteur en histoire la donc waa ji dafa jàng bopp la de c'est une tête bien faite c'est-à-dire que Diomaye ci moo ko ëpp niveau déjà ci wàllum jàng laa leen wax de pour l'instant jàng moom moo ëpp Diomaye niveau bu muy am doctorat nag yàgg na du tey du yàgg trop mais yàgg na docteur la waa ji en histoire def na thèse en histoire waa ji il n'est pas n'importe quelle personne de papom di George Soros ñeenti doom la am moom ci ñeenti doom yi la bokk ci ñeenti la bokk papom nag multimilliardaire la c'est-à-dire que milliardaire la woon léegi 92 la doon multimilliardaire xam nga nekk milliardaire ak nekk multimilliardaire bokkut soo amee 2 milliards milliardaire soo amee 2 millions millionnaire nga soo amee 1000 ba mu egg 1000 mooy multimillionnaire nga
su waxee multimilliardaire maanaam waa ji am na lu ëpp 1000 milliards wala am na 1000 milliards wala ay 1000 milliards yu bëri la am kon papom milliardaire la woon d'abord depuis très longtemps avant muy doon multimilliardaire en 1992 grâce à une audacieuse prise de position sur une vente à découverte contre le livre sterling dafa amoon benn prise de position bu audacieuse bu mu defoon ci vente benn livre à découverte ci ñu tudd sterling le livre si la amee ay milliards dafa mel ni am na lu xew jeu la mën nga jouer wala nga perte wala mën nga tenter dara nga perte wala moom na il était audacieux il s'est engagé papam di George Soros mu jëlee si nag résultat bu positif jaare si doon multimilliardaire loolu 92 la bu fekk ñun ay xale yu ndaw lañu xale yu ndaw photo yu kii yu simple yi quoi ñoo xam ne si wuñu noonu ma dugal seeni photo na ngeen góorgóoru si tapotage parce que sinon day restreindre suñu kii góorgóoru leen léegi ma ne leen 92 le papa bi doon multimilliardaire si la créé Society Foundation Institute moom mooy Society Foundation bi bu doom bi di diriger nii actuellement est-ce gis existé na sax avant muy doon milliardaire laa bëggoo existé na avant muy doon multimilliardaire c'est-à-dire société bi l'Open Society Foundation doom bi bu muy diriger nii boo xam ne ay fondation comme ngeen ne fondation Marème Faye Sall c'est-à-dire que ay fondation yu bëri la ngànk mooy l'Open Society Foundation c'est un ensemble de fondations à caractère philanthropique boo xam ne papa mu ngi koy créé en 1979 mooy George Soros 1979 la ko créé est-ce que dëgg bu baax noté leen lépp laa leen di jox pour ngeen xam ni ci Bassirou Diomaye yi recevoir barki démb du n'importe quelle personne mun na enrôler dans la farine Bassirou Diomaye Faye facilement te dinaa leen expliquer lu tax ma ne leen mën na enrôler dans la farine facilement Bassirou Diomaye Faye ngeen xaar leen ma rek seen dëgg kañ la pap ji bàyyi l'Open Society Foundation di un ensemble de fondations à caractère philanthropique bu ñu waxee philanthropique mooy benn structure boo xam ne philanthropie lay incarner un philanthrope mooy koo xam ne bëgg na di aider ñi humaniste la bëgg na di voilà ku simple la bëgg a dimbale ay nit loolu moo ko ñor xam nga humanisme moo ko ñor ak yooyu loolu mooy philanthropie man mii sax je suis un peu philanthrope en quelque chose et je l'ai même fait un peu ici en Europe la philanthropie j'étais dans une association boo xam ne pour dimbale ay nit quoi di dimbale ay ONG ay yooyu ay Médecins sans frontières ay Amnesty man je l'ai fait apprenti d'Auteuil benn association bi dimbale xale yoo xam ne les enfants de la rue et tout man je l'ai fait ici en France bu may nekk étudiant 2 ans 3 ans maa ngi activé wu ci ginnaaw ONG conseil noonu la tudd ONG conseil fa laa ne woon man et on descendait tout le temps sur le terrain loolu mooy philanthropie donc fondation la bu mag bu ngànk yeneen fondation yoo xam ne moom moo leen di financer dégg ngeen mooy l'Open Society Foundation fondation bu mag boo xam ne moom mooy financer yeneen fondation am ne ñoo ñëpp moom moo leen ngànk yor leen lu ngeen ci déggee mooy am na ay fondation yi nekk Sénégal peut-être sax ñoom ñoo leen di financer am na fondation yi nekk Sénégal peut-être ñoom ñooy financer fondation yooyu leen déglu leen ma de déglu leen jàmm la voilà tapote leen léegi kañ la papa ji bàyyi bu jël affaire bi jox ko doomam bi ñëwoon seeti kii di
Bassirou Diomaye Faye kon bàyyi ma dugalaat image yi parce que man pour man image moo tax restriction am mais bizarrement gis naa ni du si dara pour man image bi moo tax restriction am kon du ci dara bàyyi ma delloo ko comme ça ñuy ñëw di ñu déglu ñu gis ni loolu la quoi ñu gis ni si lii la ñuy wax xam naa seen manque de tapotage bi la quoi wala tour yi ñuy utiliser la parce que ñoom seen tour yi c'est trop protégé aussi hein peut-être loolu la quoi ok déglu leen jàmm la kañ la Papa ji George Soros jël affaire bi bàyyil ko doomam kañ la ko bàyyil doomam dafa am solo c'était en 2023 kon yàggul doom ji 2 ans la defagum ci kaw fondation bi doom ji 2 ans la def ci kaw fondation bi 2 ans la doom ji def ci fondation bi fu mu toll nii parce que Papa ji 2023 la ko bàyyil fekk Papa ji mu ngi am 92 ans bu am 92 ans la jël fonda direction organisation bi jox ko doomam kii di Alexander Soros booy bu mu jëlee fondation bi mu indi ci ay changement yu important ci modèle opérationnel fondation bi muy fonctionner et tout ça changement yu bëre bokk na ci changement yu mu indi mooy décider jëlee fondation bi Europe parce que ñoom dañ doon financer ay fondation yu bëre ay association ay mouvement ay parti politique naa leen wax lu ñuy def yëpp dañu garaaw dañ doon def lu bëri Europe ni dañuy décider doom bi bu mu ñëwee dafa décider bàyyi Europe complètement ba pare dax ñu bëre seen liggéeykat yu bëre plus de 48% ou 40% pardon plus de 40% de leur emploi